أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki jullit yi gannaaw bon santaate sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey dellu di jaajëfal Serigne Touba mi nga xam ne moo tax tey ñu am ko moo tax tey ñu mën ko moo tax tey ñu tal ko ci noonee ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér ñoo ngi yeesal sunu jébbalu sunu wóolu sunu doylu sunu yaakaar ak sunu gëm ci Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr di ko ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te gën a wér ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci yoonu murit leen wax rek dañ leen di fàttali seen émission bopp gi nga xam ne mooy safar ak saa su ne ngeen koy ànd ak seen xarit seen soppe seen mbokk taalibe Cuun Bëgg Bamba saa su ne mu ciy feggoog ay boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo ŋànk diine l'islam waaye plus précisément ñi nga xam ne ñoo ŋànk yoonu murit yaakaar naa nag bu ñuy wax xam-xam ci yoonu murit kenn mënatu ci génne ki nga xam ni macha allah il est remarquablement macha allah ci wàllu xam-xam muy Serigne Saliou Samb universel jëriñ maa ngi lay ziar. jërëjëf Bëgg Bamba maa ngi lay delloo ab ziar axaasanil baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadahtu bismillahi wa huwa kafaani yasawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal la si sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamaati rabbiya wasrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la tahtadihim sulamu barkeb Sëriñ Tuubaa mbokk julli di mbokk taalibe yi mbooleem ñuy topp seen télévision bii di Talibe TV noo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi ndokkeel sunu bopp di ndokkeel mboolem téléspectateurs yëpp ci weeru tedd wi nu nekk di weeru safar di santaat yàlla nag di sant sëriñ bi ci ndimbal li mu defalaat ba nu fekkewaat ko ba amaat jotaay bii nga xam ni amaloon nañ ko nigéeni daaw ci waxtu wi di ñaan suñu borom mu dimbali nu ba nu amalaat ko nigéeni déwén ci waxtu wi te weesu ko waaye noo ngi jiital nag ci nuyoo bee siyaar bi ak ndokkeel yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha noo ngi ñaan mu yàgg fi te wér ba yeggale naalam yi ak naal yi mu naalal lislaam naalal ko Serigne Touba ànd ko ak njaboot gi ak taalibe yi di ko ndokkeel ci màggal gi yàlla na ko yàgg woote ñàkk ko wuy si waaye noonu it lañ koy ñaanale képp ku toog jotaay yëpp lislaam ci réew mi noo nga la koy ñaanal di ñaan su borom defal la jàmm ba nga yeggale sa liggéey ak sa njaboot noonu lañ koy ñaanale itam soxna Aïda Saliou Serigne Béthio ak ñaari buntam ya di ñaan nu yàgg fi te wér te mu yeggale ab liggéeyam itam ànd ko ak taalibe yi waaye Cuun Bëgg Bamba maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaare yow ak sa xarit bu baax bii di seex mu yor mbir mii nga xam ni mooy mbirum technique bi te di ko defee definu rafet wii di santaat Serigne Touba nag ci bokkateeg yow ab jotaay di ñaan lu ñu fi yëkkati muy njariñ ci nun ni ko yëkkati di njariñ ci ñi koy diglu te ndaje ci ngërëmul sëriñ bi amiin barke Serigne Touba ci noonee ñoo ngi yaakaar naa ziyaare waale ñi nga xam ne ñëpp wax fa dëgg yàlla dañu interpellé ci jotaay yi ni am ak yow wax fa dëgg yàlla nekk ñoo xam ne dañ ci bëgg lool di wax ne dañ ci tey suba rek maa ngi ci waxtaan ak ko xam ne Serigne Mbacke Diop macha allah moom muy sa soppe lool wax fa dëgg yàlla day dem ba lay toppandoo Serigne ci ni ngay waxee barke Serigne Touba waaw Serigne bee cofeel gi yëpp Serigne bee nit ñi Serigne Touba lañ bëgg rek bëgg nañ ko bëgg goo xam ne loo ci yëngal rek nu bëggaale la ci biir bëgg gën bëgg sin bi waaw boo ko ràññewu sax tam nga defee ni yaa leen ñor ndekete sin bi leen bëgg waaw waaye lim ci biir lan bëgg lañ bëggaale luñ ca làmbaale rek yàlla na ni làmb ci biir bëgg Sëriñ Tuubaa te dinu ci daj rek waaw maa ngi koy siyaare nag ma ne suñu Mbàkke moom yi waaye soppe yu bëree bëri it fu ne lañ may woowee di bëgg it ci jotaay yi may def ak yow ak ni ngay wommate jotaay bi wax dëgg yàlla dañ ciy bëgg loolu ñoom di ci sant di may yóbbante ay nuyoo ak i ñaan waaw ñëpp sax mën la nga koo jottale waaye ñu ngi may wax Talibe TV daal ñoo ngi leen di bëggee waaw mbokk taalibe yi bëgg nañu ci jotaay yi ak tëralin wi ndax day am solo am njëriñ ko mënees na cee jariñu daal kon yàlla taxawaay boobu yàgg te dolliku te dajee ci ngërëmam macha allah Serigne Saliou yaakaar naa Sëñ Tuubaa dañuy dégg Bamba fépp Bamba partout Bamba everywhere maanaam mu mel na loo làmb ci àdduna dañ ciy daj Sëñ Tuubaa tey waaye ñu bëree bëri nag wax ji da leen di yomb ndax Sénégal loolu am na fi waaye comme mu mel na yenn saa yi dañuy dem ba naan Serigne Touba dafa universel comme universalité de Serigne Touba tey lan lañ ci mën a déggee yow mii nga xam ne yaay jëwriñ universel jërëjëf ci thème bu am solo boobu yi nga indeeti moo ngi jégalu sax ci baat bi xam naa soj jeeg yooyu waaye xam naa dana nu ko jéggal waaye wax nga lu am solo mooy Serigne Touba il est universel universalité de Cheikh Ahmadou Bamba ku tudd sax Bamba fépp sa xel dana dem ci Sëriñ Modou Kara
noo ngi koy siyaare tey ñaan suñu borom guddal fanam doole ko wér amiin barke Sëñ Tuubaa ku bëgg Sëñ Tuubaa rek bëgg nga ko waaye Bamba fépp Bamba universel loolu mooy dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa sax Sëñ Tuubaa universel la Sëñ Tuubaa mbiram lu universalité la li tubaab di wax universalité mooy li arab bi xaama lu daj fépp mooy Sëñ Tuubaa loolu nag day lu am solo loo xam ne lu mat a dégg la par na sax ñu koy wax waaye lu laa di dégg la ndax mission bu universelle ci lislaam ci mbirum yàlla kenn rek la ko yàlla jagleel mooy Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon suñu wëlbatikoo di ko tudd ci kaneen ki xam lislaam xam diine jàng alxuraan ak sunna mën naa doon ay question ci moom est-ce que gars yi daanu woon ñii dañoo xir rek waaye lu universel ci biir diine ji mission bu universel moom kenn ko am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku dana laaj ab leeral loola kon nan la def ak mission Sëñ Tuubaa bii ba tax ñu naan mission Sëñ Tuubaa lu universel la moo tax thème bu am solo nga di ndax yonent bi damay njëkk a leeral ni moo am mission bu universel doog laa leeral nu mu def ak mission Sëñ Tuubaa bii ba tax Sëñ Tuubaa mission universel ak universalité boobu nan la ko Sëriñ Tuubaa tisaaree ci àddina tax mu daj fépp tey ñu di ko waajale nii gis nga alxuraan saxal na ne yonent yi li muy bari 124 000 lenu tànn na ci 313 yónni leen mais 312 yëpp amu ci kenn ku ci sa mission universelle 312 yëpp kenn ku ci nekk sa mission daa yem ci ab gox yem ci fenn yem ci ñenn te loolu alxuraan da koo saxal te ku ci nekk da leen njëkk a globalisé boole yonent yëpp ci benn aaya ci suuratu Nahl yi boori 36 yooyu ne wala qad baxasnaa fii kulli ummatin rasulan an nuxbudu allaha wajtanibu taaquut fa minhum man hadallaahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala fasiru fil ard fanturu kayfa kaana xaaqibatul mukazzibin mboolem yonent yëpp ku ci nekk tànn naa aw xeet yónni la ca nga leen di woo ci jaamu yàlla képp te bañ koo bokkaaleeg dara doxal nga sa mission nag ca gox ba ma la yónni woon ak ca ñama la yónni woon ba mu jeex ma tànn ca ñama neex gindi ñama neex ma réeral ndax gindeeg réer la ci sama loxo la ne inna rabbaka huwa a'lamu bi man dalla an sabili wa huwa a'lam bil muhtadin ñoom tabliix rek lañ am mooy balaax am na dañ jotal rek wa maa ala rasuli illa al balaaq waaye nag njubal nekkul ci ñoom man yasa illaahu yuddililhu wa man yasha yaj'alhu ala siratil mustaqim noo ciy tànn ku nu neex jubal ko tànn ku nu neex réeral ko waaye kon information bi aaya bi joxe mooy yónnente bu ne daa am ci ñun la yónni am fun la yónni kon yow sa mission universelle dafa am fu mu yem dafa am limite bi mu leen globalisé sax day wëlbati ko di leen détaillé gis nga Seydina Nuux wala qad arsalnaa Nuuhan ilaa xawmihi rek fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 aaman fa aqsamu tuufaan wa hum saalimoon yónni woon na noo ci aw nitam mu def fa diir ba mu fa def yay xew-xew Seydina Muusa summa arsalnaa Muusa wa aqaahu Haaruun bi aayaatinaa wa sultaanin mubiin fan ilaa Firawna wa mala'ihi képp fastakbaru wa kaana qawman aaliin Seydina Muusa ak rakkam ju baax ja alayhimaa salaamaani yónni woon naa leen ci Firawna ak mbooloom kon Firawna ak nitam képp mooy seen mission ñoom gis nga yonent Yàlla Saali ci ay mbokkam waa Samut dong lañ ko yónni wala qad arsalnaa ilaa samuuda aqaahum saalihan annahum ubudullah wa isaam fariqaani yaxtasimuun gis nga maa Ibrahima wa tilka hujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfa'u darajaati man nashaa inna rabbaka hakiimun aliim gis nga ci aw nitam rek lañ ko yónnee woon Seydina Isaa mi ko tëj avant yonent bi alayhi salaatu wa salaam sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mu ne wa iz qaala Iisaa ibnu Maryam yaa bani Israa'iil inni rasuulullaahi wa ilaykum yéen banu Israël ndawul yàlla laa ci yéen kon yem na fa la yem du ñëpp ci yéen waaye Seydina Muhammad Rasulullah nag sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla ne xool déclaré la yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamihan laa ilaaha illa allasi lahu mulku samaawaati wal ard laa ilaaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aaminu billahi wa rasulihi nabiyyi l-ummiyi allati yuminu billahi wa kalimaatihi wattabi'uuhu la'allakum tahtaduun gis nga waxal ni yéen nit ñëpp yonent bi yàlla laa ci yéen ñëpp nag nit ka njëkk a doon nit ba nit kay mujj doon nit ku ci nekk ndawal yàlla laa ci sa kanam wa maa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi basiiran wa nasiiraa walaakinna aksara naas laa ya'lamuun yónni wun la kat ci ab gox bàyyi ba neen ci aw xeet bàyyi ñeneen déedéet dañ laa yónni ci xaamatan linnaas kaafatan bi max naa xaamatan linnaas pour nit ñi tout le monde yegg na sax ci ne ko waxuma sax nit ñi ndax monde bi nit ñi doo nga dëkkun fi
ay nit a ngi fi ay jinnee ngi fi leneen lu dul nit a jinnee ngi fi lu fi mindeefum yàlla ku ne yaa ma fi représenté yónni naa la ci moom kenn ku ne nag la nga ko war a jotal yow xam nga ko mooy bopp furxaan bismillahi rahmaani rahim tabaarakal lasi nazzala al furxaana ala abdihi pour lan li yakuna lil aalamiina nasira foofu waxul lil naas sax déedéet waxul lil mu'miniina déedéet wàcc nañ téere bii ci sun njàm bi muy alxuraan mu doon missionnaire ci ñan alxuraanam jii message yi ci nekk ko ci nekk am nga ci wàll moo ñëwal ñëpp mission boobu bépp nag mu ne ko na nga xam ne yërmande ko laal mooy wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin waaye lil aalamiin kon boo xoolee mission bu universelle kenn dong nga ko am kon mooy yónente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom leer na loo xam nga loolu leer na loolu yi mooy li diine saxal mooy li addi saxal mooy li lislaam saxal ki ñëwaat na ñu ne ko Serigne Touba moom mission bi la universelle Serigne Touba ko universelle la dana waaye murid yi dañuy daanu loolu la kon beneen problème day causé wu loolu problème la moo tax ma bëgg laa xam ne lii buñ tëbtu rek di ko wax di dem ndax saa yoo ko waxee bégloo nga téeméeri nit waaye jaaxle loo nga junni dëgg la ndax dañuy jàpp ne xam naa waxi daanu kat déedéet ak daanu nag xam-xam bu wér la loolu laa bëgg njëkk koo firi léegi nag kon lu andi Serigne Touba nag ci mission bi universelle boobu gis mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la yàlla jox mission bu universelle boobu moo demandé ci yàlla mi ko jox mission boobu yi ngir mu investiral ko Serigne Touba jox ko ci mission bi spéciale mu universelle ni mission bi universelle mu liggéeyale ko déggoo ma de déedéet yonent bi yor mission bu universelle bi moo demandé ji ci yàlla mi ko jox mission bi nu négocier ko waxtaanee ngir mu autoriser jox Serigne Touba mission spéciale ci biir mission bi moo tax Serigne Touba woote wut ci ganeen langue yonent bi da koo jox mission ci biir mission bi atteb mission bi yonent bi la mission di am universalité bi ci mission bi yonent bi la universalité mission di am wér na mission bi muy liggéey si ci biir mission bi it da ci bu mënta ñàkk yonent bee ko demandé ci yàlla nangul ko Serigne Touba gàdd loolu xam nga da ko bind raama rasulullahi min ilahi kaw nii xaddimu wa abdallahi nga xam ne murid yëpp mokkal nañ ko te lu yomb firi la raama mooy fii lu madin mi raama sàkku na fexal la ku ko def rasulullahi rasulu mooy faaxil ji idaafa la laahi gi mu daafal ilahi la waaye gi dégg lan la sàkku mooy damay wax fa mu ko sàkkoo ba noppi ndax mbir koo ko sàkkoo fu mu amee wut doo ko am déedéet waaw da nga mbir moom xereñ àggul ci sàkkoo ko fu mu amul nga am ko fa ndax kenn mënut a joxe loo mut wallaahi wér na kon bala ma leen wax lim sàkku dama leen wax fa mu ko sàkkoo ko xam fa mu ko sàkkoo na da ngay xam ne lim sàkku war naa mën a am ndax foofu am na fa moom min ilahi façon borom tawhid yu wér la fa la rasulullahi sàkku jee lan mafoon mi ñëw mooy kaw nii xaddimuhu man nekk aji liggéeyalam missionnaire am wa abdallahi di jaamub yàlla kon alhamdul alxadim yonent bee ko sàkku ngir ma ñëw doon ko xam nga loolu kon wax na ko fu bari gis nga wakaana xar xale la si tolaba kaw ni alxadim lahu salaama zil bariyatil xadim xéewal ak mucc yàlla na doole koo nekk ci ki sàkku ba liggéeyal sil ko muy rasulullahi waaye foofu problème day judduwaat waaw du ma continuer ndax fi ne murid bi dana bëgg ma continuer ko waaye du ma continuer gun xam nga lu tax dana am ko ni déggal rek yónnente bee sàkk ko ci yàlla mu ñëw liggéeyal xoola yooyu wax dëgg la mbindum Sëñ Tuubaa ma murid bi da ko werante wér na ndax danaan seen bee ko bind lu mën a xew bu ma ko xamuti gëm naa ko waaye déet defal nag am na ko xam danaan mais loolu est-ce que am na dalil ci sariya nu mu mënee nekk yónnente bi di sàkku kenn ñëw di ko liggéeyal waaye gaa yi te mu ne sax xam naa kalaama lawliyaa la su afaamu yaa ngi dégg waxi wàllu yi ñoom ñoo ko dëgg la de waxi Sëñ Tuubaa ku dul Sëñ Tuubaa xamoo ko dëgg xam ndax naa jaan yàlla alimu wal xabiiru bi maa wana xan darkihi tadbiiru li ma diyaaleeg sama borom am xel lum ñaw mënu caa àgg dëgg la de waaye luñ mën a dégg la ci diine ji ndax léegi te am métier mu gaa yi jël liñ Cheikh Tidiane si nee na nit ñi dañoo jël métier mi gën a yomb métier woo ko ñu ne ko mën métier la mu ne métier mu weddi xam nga weddi daa yomb dëgg la toog la waaye wax nga weddi ko doo ko teg fenn weddi gi daa bari moo tax yu mel nii nañ koy leeral Sëñ Tuubaa waxul lu diine mënta dégg waxul lu alxuraan mënta dégg waxul lu sunna mënta dégg damay njëkk a firi ne c'est possible lu mën a ne la ci diine yonent bi sàkku Sëñ Tuubaa liggéey la su ko loolu laa bëgg a njëkk a firi doog a agsi nag ci mission bi maa ngi ci mission universelle boobu Sëriñ Tuubaa dem na yàlla yonent bi ko am moom dong sarixa ko wax yàllaa ko jox moom yonent bi ko am moom dong sàkku na te yàlla mag ko joxoon Sëriñ Tuubaa ñëw ñu allié ko ci biir mbir mi mu yor ci mission bu universelle xam nga loolu laa wax naa fi ko sëñ bi bind waaye damay leeral ne lu diine xam la lu mën a ne la ci diine lu tax addis laa lay jox boo xam ne borom xam-xam yëpp xam nañ ko ñépp a ci d'accord muy waaye maa ngi lay jox addis bi nga xam ne
riwaaya bi ci Abdullah ibn Umar nettali nga xam ni imaam Tirmisi ak imaam Ahmed siixa boobu lañ indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir ak dundam dafa toog ni allahumma ahisil lislaama bi ahabi haasayni rajulayni ilayka bi abi jahlin aw bi hamrimnil xataab fa kaana ahabahuma ilallahi Umar ibnul xataab rawaahu Abdullah ibn Umar Ahmed siixa bii la indi imaam Tirmisi siixa bii la indi ridwanullahi alayhim mooy yonent bi ci ak dundam tàllal na loxoom ne yàlla yow sama borom maa ngi demandé ci yow maa ngi sàkku ci yow kenn ci ñaari yéefar yii booba ñi muy sàkku ay yéefar leen jàppal li ma lay wax kenn ci ñaari yéefar yii ki nga ci gën a bëgg maa ngi sàkku ci yow nga dugalal ma ko ci lislaam ji benn ba teyam de joxal ma ko ci mission bi spéciale comme mission bi ngi sàkku a ngi dégg mission bi moom doon soxla ordinaire de na doon mission bi spéciale mooy lan mooy jaaral ci moom def ko missionnaire ci biir lislaam ji jot ci moom ngay dëgërale lislaam ci moom nga koy dundale ci moom nga koy dimbilee ci moom sax ngay dëggale wax gi nga wax ni sa dëgg gii mooy not kéefër kooka na doon résultat bi gis nga kataballaahu laaxlibanna ana wa rasuliya inna laa xawiyyun aziz yàlla moo ni nun yàlla ak sunu yonentu nooy gañe xeex bi ñooy not yaa ngi dégg yàlla moo ni jaxala kalimatal lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya mu ne ko gis nga loolu nga wax nga xam ne kàddu dëgg mooy féete kaw kàddu neen yoonu dëgg mooy suul yoonu neen loolu yi sax waajoo ji ngay jël ci ñaari yéefar yi defal kooku mission doon li indi résultat boobu daal ni ñoom ñaar ñoo ma doon sàkku nag ka ca gënal yàlla laa ko wax waaye Umar ibnul Xattaab moo gënal yàlla nag Abu Jahlin la woon ak Umar ibnul Xattaab ndax moo tax xaari fone sax dañ ne bu ñaanoon ñaar ñëppay dugg waaye dañ ne ko bi ahab bi haasayni daf ko tànnloo waaw ne ko ñoom ñaar kii la ci gënal ahab ba saa yu ñëwee ci arab af xaala la ci fexal af xaala nag bu fekkee laama ci topp yaa ngi dégg maf'ulun bihi mi yow la su fekkee ilaa ki topp yaay faaxil ji ñu xam grammaire xam na loolu moo tax bi mu ne bi ahab bi haasayni rajulayn dakaa teg ilayka moo tax ilayka laama ñëw yaa ngi dégg ñoom ñaar kii la ci gënal léegi foofu dama dafay jox nag ay seetantal yonent bi kon sàkku na ci yàlla ci mission ci koo xam ne bi ñu sàkku ci moom mission bi doonagul jullit yéefar la ndax kon dana doon kiimaan yonent bi sàkku yàlla mission koo xam ni moom ak njullit lay ëndaale nekk ca doyob ngëm gu toll ni gog Sëñ Tuubaa gi doyob tawhiid gi nga xam ne tawhiid yonent yi la ilaa ilaahillaahi qad awsaltu tawhiid rusulihi ladun wasaltu doyob jom doyob ngor doyob yitte gi Sëñ Tuubaa ne ci moom ndax kon xarwa la kiimaan la déedéet comme yonent bi sàkkul na mission ci biir l'islam ji koo xam ne booba amagul tombub imaan nga xam ne bi ci sàkkul mission bi moo ko mayaale sax nuurul iman waman lam yaj'alillaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur mu dikk am mission boobu te gis nga li ma la wax boo demee ci muhaddisoon yi bi ñu firi ahisil islam allahumma ahisil islam dañ ni allahumma ahisil islam bi max naa qawwihi wansurhu waj'alhu qaaliban alal kufri kooka jaaral ci moom dëggalal ci lislaam dimbali ci lislaam waaye nota ci kaddu kéefër l'islam nekk ci kawam kooku sax na doon résultat boobu yi muy benn kon yonent bi sàkkul na mission koo xam ne boobu doonagul jullit kon dootul xaaroo mu sàkkul mission ci biir yoonam wi koo xam ni jullit la bu mel ni Sëñ Tuubaa muy benn beneen leeral bi ma la ci indi laatal mooy defuma mu xaaraana nag ci Seydina Omar rek Sëñ Tuubaa déedéet weesu naa loolu maa ngi ci acte yonent bi acte bi laay wax ak action bi ñu ñëw ci ma wax la ci beneen yonent bi muy sàkku mission Seydina Omar ñëw booba lu ko lislaam soxla bi muy sàkku Sëñ Tuubaa ñëw la ko gën a soxla laaj ma lu tax présence yonent bi ci biir jullit ñi ci biir àddina doole ji moom doole la garanti assurance bi ci nekk assurance insécurité bu ñuy toll nekk na ci ginnaawam absence am wallaahi dëgg la wallaahi dëgg la nee naa la sécurité bi nekk ci teewug yonent bi ci biir xeet bi assurance bi ci nekk kóolute gi ci nekk ñàkk kóolute ak ñàkk assurance ak insécurité bu ko raw toll nekk na ci absence wallaahi bu ko raw te loolu ma la wax alxuraan a ko wax de waxuma ko dinaa la leeral assurance nekku yonent bi ni mu toll li ma la xam ne da garanti la wax la itam ginnaawam insécurité bi nga xam ne kon fii bi mu soxlaa am Omar ba mu di ko sàkku ci yàlla fii yee gën a soxla am Sëñ Tuubaa ba mu war koo sàkku ci yàlla moo tax yu bari dañuy weddi te yéen duñ ko xam di wax ak gars yi dañuy tànk rek yaa ngi dégg xoolal nekku yonent bi ci biir xeet wi garanti la alxuraan na ko wax
diglul wama kaana allaahu li yuhassibahum wa anta fihim wama kaana allaahu muhassibahum wa hum yastaghfiruun alxuraan la gis nga yow yonente bi mu ne ko li feeg yaa ngi ci biir gaañi luñ mën a def du ma leen buggal seen sécurité nekkul ci seenu moytu nekkul ci seen i jëf garantie bi mooy yaa fi ne feeg yaa ngi ci biir sa présence soo noppee nekk ci seen biir suñuy bàyyee jéggalu ma leen di duma mun bàyyee def istighfar rek ma duma leen te gis nga garantie boobu yëmut ci jullit ñi de nekkatee nekkug yonent bi ci biir xeet bi sax day musalaare sax ba musal ña doonati jullit maam ko bokk ci xeet bi rek loo mën a def it da nga mucc ndax lan présence rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mu mën a firi ma alxuraan wax ne yonent baa tefli woon ci gémmiñ nga ne ko maa ngi ñaan yàlla dégguloo la alxuraan moo tax ma daa wax naan taawil bi yàlla xamal na ma ko lii ma la wax da koo firi dani bi muy firi wa maa kaana li yuhassibahum dani famaa kaanat li tuhassiba ummataka wa anta fihim bal karamatuka hinda rabbika ahsan la ilaha illallah yàlla du def du mbugal mukk xeet wi foofu na wax ko famaa kaana li tuhassiba mu'minina lak wax ko loolu xeet wi ummataka waxul mu'minina ka tamit yàlla du mbugal xeet wi mukk wa anta fihim li fekk yaa ngi seen biir daa ne ko loola nag taraanga la jula yàlla tere la yow wallaahi ndax dalaa fonk dalaa bëgg wallaahi taraanga yonent bi la ci nun kon xam nga ne kon nekk yonent bi ak dundam présence am kon garanti la bu mag yaa ngi dégg ne ko nag ñi xam sax grammaire gis nañ ni bi yàlla lay wax garantie gi sécurité bi nekk yonent bi dafa def siixatul mudaariha li yuhassibahum muy yuhassiba muy siixatul mudaariha dañuy wax ginnaaw yonent bi insécurité gu métti tax na muhassiba la wax ismu faa'il la ko def wér na waaw nga xam ne loolu sax du fi xaj yaa ngi dégg wér na waaye gis nga yuhassiba moo gën a dëgër muhassiba yaa ngi dégg lii mooy du am mukk di fekk yaa ngi fi nekk yonent bi suñu biir sécurité gi mu am tax na yàlla sax léeg-léeg day mel ne ku naanu ay waay yëg leen ni yonent baa ngi ci seen biir ay waay waaw wax la mu anna fiikum rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam law yutiihukum fi kasirin min al amri la xanittum walakin la habbaba ilaykum al iman wa zayyanahu fi xulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal hisyan ulaika hum rasidun ay waay yëg leen xam leen ni rasulullahi mi ngi ci seen biir nekkate rasulullahi nekk suñu biir day taraa nga juréy yàlla dem na sax bay laaj benn question nga xam bu doon nit la koy jaaxale da nga naan daa jaaxale waaye yàlla loolu du ko dal ndax yoru melokaan nit ratadé boo lii lay lam saal waaye déggal moo naka ngeen di mën a weddee man de aw nit nan mën a weddee te yonent bi nekki seen biir di jàng sama aay yi aywa teraanga gu toll ni daal rasul lay nekki seen biir di leen jàngal sama aay yi ngeen mën a weddi su ma doon jaaxle dana ma jaaxal wa kayfa takfurun te wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu moo loolu lu mën a nekkee wallaahi wa man yaxtasim billahi faqad hudiya ila siraatin mustaqim ci yàlla kon xam nga ni yonent bi nekk ci biir xeet wi garanté la nga ngi dégg jamono joojee nag sécurité boobu xeet bi am garanté boobu xeet bi am ci la yonent bi tàllale loo xam di sàkkul mission ca yàlla ci biir mission bi koo xam ne bi mu koy sàkku sax doonagul jullit wallaahi yaa ngi dégg wallaahi ba noppi sàkkul ko mission bu spéciale ci biir mission bi yàlla nangul ko kon dootul xarwa dootul kiimaan déedéet ci gannaawam ci ginnaawam te nee naa la sécurité bi am ci kanamam insécurité bu ni toll am na ci ginnaawam wallaahi loolu dama la koy wax mu leer addis la du samay wax pour wax la ne la raam rasulullahi min ilahi kaw nii xaddimu wa abdullahi lu diine xam la lu mën a dégg la ci alxuraan ak sunna kon tuutiwul ci ni ñuy tekkee noonu bayit bi déedéet buñ ko tekkee nii rek dem dañ naan am murid yee wax rek ah sama sëriñ ah toog kan naa sab sëriñ moo ni yonente bee sàkku ci yàlla mën a jël ko loolu comme ne wax ko ndax ñu bari sax danoo juum naan Sëriñ Tuubaa mii daa bëgg yonente bi ba tudde boppam xaddimu rasul loolu njuum ci la nañ ko corrigé Sëriñ Tuubaa bëgg na yonente bi day bëgg waaye bëgg yonente bi taxul mu tudde boppam xaddimu rasul tuddewu ko boppam xaddimu rasul yàllaa ko def tudde ko daa ngi dégg allahu xad jaxalanil xaddima wallaahi bil mustafa allati hawa taqdima wallaahi allahu yàlla daa jiital sax faaxil ji ndax mu dëgër xat indi xatu taqiix ndax fii lu ma di landal jaxala nii xat jax sa dëgg-dëgg mooy ki ma def alxaddima defu ma ko sax bopp de wallaahi wallaahi sammayta nii xat xan bi xabdika alxaddima wali taquudu bushaaratin te doom maa ngi dégg yàlla moo ma tuddee xaddimu rasul tuddee ma ko sax bopp allamani rahmaanu fi safina bi an na nii xadimu sil madina rahmaanu mooy faaxil bi kon Sëriñ Tuubaa daa bëgg yonent ba tudde ba moom xaadimu rasul xaadimu rasul itam du mission bi xaddimu rasul mooy mission bi waaw xaadim doon na ko waaye du mission bi ndax dana bind dégg nga mu ni wajjahtu wajhi jaahilan faqira lillahi habdan xaadiman faqira foofa xaadim la bind sababu xaybati anna allah arada an anala minhu jaaha wa an akwana saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman xaadim la bind waaye xaddim la li tax mu bind foofa xaadim Sëriñ Tuubaa day feeñal ak njaamam
ki doon li kawe. doonaa la ne la suufe. dëgg la fukk yoo gis doon na juróom. ahankay ñaari juróom la. waaw waaye juróom moo dul doon fukk. dëgg la xaddim ki ko doon doonaa la na xaadim. dëgg la ndax ki doon lu kawe la doon na lu suufe. waaye fan signé yëf ya mission bi fan ko signé. sàkkoo ko fa yàlla nang ko fa yonent bi xaddim la sàkko xaddim a gën a rëy ismu fahil la xaadim ismu fahil la. xaddim mooy liggéey bopp du dog du arrêté te lu ca mujj day ëpp doole te saa su ne day gën a jolli. kon boo yilifee ministre yilifee la nga deesee. yu saare nga deesee. doo dégg sax léeg-léeg ñu la son excellence. léeg-léeg ñu la monsieur le président. waaw dëgg yàlla. lépp ngay doonoon noonu rek. dëgg yàlla dëgg yàlla. voilà loolu la foofu dafa mat a leeral. kon Sëñ Tuubaa yàlla ko de waaye dama laa bëgg a wax. wax naa la léegi ne la sécurité bi dundu yonent bi am ci suñu biir. ba tax muy sàkku mission. insécurité bu ni toll ginnaaw am na ko kon fa lay gën a yàlle. loolu dama la ko bëgg a leeral ci hadiis. hadiis bi bari na sax siixa yu mu ñëwee waaye maa ngi indi bi Anas ibnu Malik indi. di boobu boo ca demee. yonent bi dafa génne Baqiya. taxaw ci bunte bi mel ni ku tuuri xéewal daal ne istaqtu baatub sawxu la jëfandikoo li ahbaab yi man de sopp naa sopp gu tar giseeg sama soppee sawxu la jëfandikoo mooy cofeel goo mënatuta muñ ba daanaka mi ngi lay lool wa sawxu yàq nii nii wa sawxu yuddu nii ngi dégg wajatu wacc ya saaxur bin minallahi bi jaayi ahmada saa sawxu da cofeel kii la ngi dégg yonent bi ne istaqtu li ahbaab yi man de cofeel gu tar dab na ma ci bëgg a gis sama soppee ndeysaan saxaaba yi ne ko awalas naa ahbaabika xaalu awalas naa ahbaabika kon ñun nu sa soppee xaala mu tontu ne laa antum asxaab yi yéen samay saxaaba ngeen waaye ahbaab yi onaasun yaxtuuna fi axiri samaani alxaabidu minhum fi diinihi kalxaabidi xalal jamri ajruhu sabxiin sama soppee aw nit leen wuy dikki mujjug jamono diglu li ci yonent bi teg insécurité baa ngi ñëw ñoom de képp ku góorgóorlu ci ñoom ba téye sa diine ni nga ko war a téye da nga mel ni ku téye xalu sawara ndax booba diine tumuraanke na dund ko dana jafe ba dund sa diine dëggal ko sax moo yor xalu sawara yem ci ñoom daane loolaa tax ku ca góorgóorlu ba sàmme sa diine dana la fay tiyaabay juróom-ñaar fukk ci yéen saxaaba yi ne kon min naa am minhum hadis la min naa am minhum ñi neen Seydina Omar sama wax baat boobu yonent bi ne laa bal minkum juróom-ñaar fukk ci yéen laa wax ñu ne ko loolu leeral na ko lii rek a tax ma indi hadis bi nag ñeextale li annakum tajiduna mihwaanan xaral xayri wala yajiduna wallahi parce que yéen da ngeen a dajeeg nimbalaakoon bi mihwaan la wax mihwaan mu leen di dimbali ci dëgg gi muy man ñoom nag daje wunoog moom man kon buñ góorgóorloo ba am diine ñu fay leen ci tiyaaba seen juróom-ñaar fukki yéen yaa ngi dégg kon dégg nga li yonent bi wax nee na kon foofu diine dana fa tumuraanke ba sàmm sa diine dana mën a xalu sa wara daan leen loolu tax te promotion bi leen di defal ñoom mooy ku ci góorgóorlu ba téye sa diine ñu fay la lu toll ni li ngeen di fay 70 bi lañ koy ful kon loo ca déggee kon nekk de sécurité dund sa diine ci kanamu yonent bi daa gën a yomb dund sa diine ci gannaaw yonent bi am sécurité ci wetu Macky Sall moo gën a yomb am sécurité ci sama kër dëgg la de sama kër yow boo ñu demee ba nga sant sa mbir wóor yaa ngi dégg wér na yéen jëlee ko waxu wallahi daane loolu tax sax ñu defal leen promotion boobu hadis boobu ay siixa bii ma la wax hadis Anas ibnu Malik moom la indi kon yéen tamit wane na ni kon jamono jamay sàkkul yónent Seydina Omar mission jamono jooju la mu koy soxla kon nekk de ginnaaw moo ko gën a soxla ndax sécurité bi jamonoom joojee am insécurité bu ñu toll ginnaaw am na ko te loolu moo ko waxal boppam am na beneen sax hadis bu gën a wéral lii ma lay wax mooy hadis bi nga xam ne Seydina Ali moo ko nettali karama laa wàccaa imaamul Bayhaqi andi na ko ci Sahbul Iman dafa wax ni yahti samaanun ala ummatihi wala yabqa min al islami illa ismuhu wala min al qur'ani illa rasmuhu loolu gën a garaw jamono ngi dikk ci sama ginnaaw ci sama xeet wi alxuraan ji dara du ci des lu dul mbind mi lislaam ji dara du ci des lu dul tur wi mooy jamono Sëñ Tuubaa ji xam nga lu tax boo déggee mu ne lislaam bi dara du ci des lu dul tur wi fi mu toll nii tuddub jullit dong moo gën a yomb doonub jullit dëgg la ñun ñëpp turi jullit la ñu yor way juri jullit ñoo ñuy jur waaye fi ne fa ñuy defee yenn tere yëpp ba fa demee koo laaj noo tudd turu jullit la lay wax Moodu ak Muhammad ak Ibrahima ak de fépp fu ñuy defee lu ñuy tere laa la wax de boo fa demee bu ko fukk dee def juróom-ñaari turu jullit lañ yor kon tur waa fa des
mais moom la ñuy wax naan xawma non pratique xawma yaa ngi dégg. wér na nga xam da nga yor tur mais di nga ko pratiquer ñi dund seen l'islam ci tur ak jëf. jamono jii ñi ko defut a gën a néew. wér na waaye kon lan la si yonent bi ne woon. jamono ngi dikk joo xam ne l'islam ju dese lu dul aw tur. ak si nañ ci. ndax jamono jii ñi koy woote woo di ko tuddoo. te duñ ko pratiquer ñu ëpp. wér na te mënu ko dara du jullit la ñuy tudd nit ñëpp. yaa ngi dégg mu tekki ne alxuraan ji dara dëgg def lu mbind mi. loo cay dégg mooy jamono joo xam ne ñëpp danañ mën a tari alxuraan laan bandaasi waaye ñi koy jëfee néew. jëfe ga kon mbind mi rek moo fi ne. wér na te alxuraan ñëwut pour mbind mi rek. déedéet mbind mi daa am lu may diglee ka tere ak yu muy tegtale yu bëgg nu defee ko. waaye ñu ngi lire leetar bi moom. waaye appliqué ko. kon addis boobu yonent bi ne laa yabqaa min al islaami illa ismuhu wala min al qur'ani illa rasmuhu muy addis bu wér imam Bayhaqi ënd na ko ci Sahihul Iman Seydina Ali moo ko nettali. waaw jamono jooju yi nga xam ne ci ginnaaw yonent bi lay am. insécurité bu toll nii ci diine ji war koo am. waaw ndax dana doon kiimaan yonent bi sàkkul na ci yàlla ku réglé loolu. déedéet. loolu weddi ko mooy ñàkk dégg diine. dëgg yàlla wax fa dëgg weddi raam Rasulullah mooy ñàkk dégg diine. wallaahi. te ñu bari te kat lii ma lay wax nii ñu bari ñi koy weddi sax ci yoon wi lan ne de. waaw yi fii daal laaj aw déggin nangam yaa ngi dégg xam nga. sëriñ bi waxee waaw déedéet wala déggin mooy lan lii leer lu leer loo ci wutu déggin xam yaa ngi dégg. loolu la ma ko bëggoon a njëkk a leeral ba noppi léegi nag mission bi kon. yónnent bi ko sàkku ci yàlla. ngir mu jox Sëriñ Tuubaa am mission ci biir mission bi. mission bi nag kon ci biir mission bi la. atte mission bi lay am. yaa ngi dégg. kon loolu rek laa bëggoon a leeral ba noppi doog a ñëw nag ci mission boobu universel gi nag ok ni loolu mën naa ne ba pare. est-ce que tamit du ma fa jaaraale comme tamit est-ce que Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw booba diine gi soxla na ko. booba rek la ko diine gi soxla. yaa ngi dégg bi muy ñëw diine ji soxla na ko soxla leen woo xam ndax diine ji patron yi diine ji mooy yonent bi def loo bëgg alxuraan nee na hariisun aleykum maa xanittum sax la ni ko wax laqad jaakum rasulun min anfusikum hariisun alayhi maa xanittum hariisun aleykum bil mu'miniina ra'uufun rahiim da leen a bëgg la leen ni dal da koy métti yaa ngi dégg seen tawat bëgg koo gis daa bëgg ngeen wér rasulullah da leen a ñeewantu da leen a yërëm moo tax moom dañuy karal sax lor yi di ko gut dinu ci wutal ay solution avant problème bi Sëñ Tuubaa solution la solution bii ñuy wax naan Sëñ Tuubaa la solution loola yónnente bee ko wax ak yàlla problème bii yàlla ak yónnente bi ñoo waxtaan ci lu ko solutionné ñu mujj trouvé ne Cheikh Ahmadou Bamba la man mii maa la ko wax ñoom ñoo gis problème bu rëyee nii problème bu ne nag naa la yëgal dara de na problème ba toll solution bu ni toll moo koy réglé de wér na de ki am problème million nga jox ko 2000 dana la sant nii rek. da nga ko yokk coow nag. waaye da nga koy yokk problème mu million nga koy réglé. dëgg la. problème mu milliard moo koy réglé. problème mu xeet wi rasulullah mi bopp xeet wi moo ko itige gisee ceeg yàlla mi sàkk xeet wi. ñuy xool lu ko réglé ñu trouvé Sëñ Tuubaa. kon mu du yii de. Cheikh Moussa Ka ni l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay. ci soowu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkib jiili ni yàlla maay shafiu kullu juili maay xaadimu rasul fii soodaani maay rambu xarnu bi an nii rek. maa la wax loolu moo tax Sëñ Tuubaa nee na ci ësal lañ ko négocier sax mbir mi du fii. ah inna allaha arada fil asali ak si guma foofu léegi nag. léegi nag xoolal yonent bi sàkk na ko. Sëñ Tuubaa du kenn yonent bi sàkk na ko. ci yàlla nangu na ko. léegi nag yàlla yonent bi toll ci. waajal Sëñ Tuubaa mu ñëw nag. préparé ko waaw préparation mission dañ koy préparé missionnaire yéen missionnaire xam ngeen loolu. dëgg la ak dégg ñu ne préparation mission ni muy demee. boo demee ci ñoom sultaan yi faral di dem mission moom sultaan Fall ñoom. xam nañ li may wax. mission dañ koy préparé. yàgg ñu ko seqal. bi ñu koy préparé dañ ni. léegi li ñuy njëkk a xool kat mooy mission ku koy dem dañ laa war a wutal budget. waaw mooy lu régler problème yi lay def loolu. wér na ne lii kat. mooy lay liggéey la ngay liggéey. di nga ko soxla. ndax bala ngaa dem di liggéey dañ lay njëkk andi wutal. lay liggéey la ngay liggéey. wér na dëgg naa. waajalal la nooy mën a toogee foofu ba man koo liggéey. ngi dégg wutal la dat booy dem liggéeyi ko. mu des nag nga liggéey ko nag muy résultat bi. yëpp lan def déggoo ma de. mission dañuy njëkk a waajal lu liggéey li ngay liggéey ba pare. ne lii mooy li koy liggéey. doog laa waajalal nag noonu lay waajalee ba yow boo fa demee man faa nekke noo ko mën a liggéey. kay moo tax ñu lay wutal foo nekk ak. wutal looy lekk ak nanga loolu mooy nun la waajalee yow ba nga mën koo liggéey. jamono yi ni wutal foo nekk ak looy lekk ak looy nangam fekk na joxaale na liy liggéey li ngay liggéey si. wér na ngi dégg wér na. dañ li wutal date boo départ nag dem liggéeyi ko. su jeexee nga daal di ñibbi si ñu xool résultat bi.
yii yëpp def nañ ko yàlla ak yonent bi di def lii ñu ne léegi Sëñ Tuubaa mission bii nu ko bëgg a jox léegi li ñuy njëkk lijjanti mooy comme mission bi daa universel ko war a dem woo ñëpp war ngaa yor añum ñëpp déggoo ma de ko war a dem woo ñëpp dangaa war a yor añum ñëpp ku yorul añum ñeenti nit invité waa dëkk bi yaa weer sa bopp. est-ce que yor na añum ñëpp. waaw kay yàlla nag daal ni ko njariñul mbindeef yi yëpp maa ko yor an nafu wa durru min arrahmaani laysa minal biidaani wa suudaani waxaat na an nafu wa durru min al jabbaari laysa min al ahbaabi wal abraari wér na wala min al ahdaai wal abraari wér na wala fujjaari min al abraari wal fujjaari wér na waxaat ni an nafu wa durru min al wahaabi waaw laysa min al ahdaai wal ahbaabi wér na yëpp rek li muy firi mooy kenn yorut njariñ ku dut yàlla wa maa bikum min nihmatin fa min allah yàlla bëgg la mënul tax mu jariñ la bañ la it mënta tee nga jariñu gaa yi bu fekkoon kuñ bañ doo jariñu ñëpp faatu ji wallaay wér na wallaay wér na yàlla am na fulla jooju di rayal ma sama noonu tax mu ray ko di da ko fi bàyyi muy dund di gën a baax la nga naan lan moo tax ko yeb fiixal sa xol ndax ki nga bañ ni day dund na yàlla moom duxut ci yooyu yaa ngi dégg ka dàq ñaan laa la wax bu doon ñaan noonam day dund yàlla nekkut ci yooyu léegi dama laa bëgg a wax Sëñ Tuubaa nee na yàlla ni ko mboolem liy jariñ jaam ñëpp ndax ci jaam ñëpp laa la yónni ak liy jariñ àddina si yëpp ndax yow ci àddina si yëpp laa la yónni mission bi yónnente bi xaalam yëpp la mission bi yónnente xibaada yëpp la liy jariñ jaam ñëpp ak liy jariñ mbindeef yëpp man yàlla nag maa ko am yëkkati naa ko teg ko ci sa loxo ngir nga am lu doy loo liggéeyee mu ni bindal mu ni kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasihi lhurufi nusiha lahu manafihal bilaadi wal hibaadi wallahu ala ma naqul wakiili yàlla bind na ci xalim ak dogalam nga ndax ci kaw la foofu yi dinaa fa leeral bala maa firi lii su ma nee yàlla di ko waajal ca kaw da nga dégg ko ni ca kaw loolu luy dalil bi wax yi déggati leen kooku yi dama koy delloo ci alxuraan nan dem ci suuratu xaj yi suuratu lanbiya booy dugg xaj yi jeextal bi su borom dane innal lazina sabaxat lahum minnal husna ulaika anha mubhadun laa yasmahuuna xasiisaha wa hum fi mastaxata anfusum xaalidoon wedd gee bari moo tax may leeral lii yaa ngi dégg suñu borom dane am ni ci nit ñi ñooñ gaay sama gaay yi ñooñ li nu doon waajale wu ma leen ko fii waajale naa leen ko fii ci man ban doon ko ma doog leen a indi ci àddina formalisé ko aaya bi nag nii ma ko firee demal ci tafsir bii ni wax bahrul madid fii tafsiru quraanil majid ibnu hajji ba moo ko def amul kenn ku ko xamul nag ci tafsirkat yi rawatina xaarifoona billaahi yaa ngi dégg boo demee ca paas bi muy firee aaya bii andi na ca waxi imam Junaydi ji imam Junaydi bi mu ko firee dani inna latina sabaxat lahum minna alhinayatu fil bidayati fa saharat lahumul wilayatu fi nihayati nii la firee aaya bi dañuy gaaye yàlla yooya seenu jagle seen lin doon seen maqaama fil bidayati ci ësal la leen ko yàlla préparé lee fa saharat lahumul wilayatu daa feeñal googa wilaya fi nihayati fii ci àddina doon ko fi kon su ma nee yàlla di ko préparé buñ jàpp ne métaphore laay wax déedéet wér na waxuma métaphore lu possible laay wax te nangu nañ ko ci yonent bi ni balaa muy nekk yonent booba aadama amagul wa isa xasalla misaaqa nabiyyiina lamma aataynaakum min kitaabin wa hikmatin summa jaa'akum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum latu'minuunna bihi wa latansurunahu qaala aqrartum wa axadtum alaa daalikum qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana ma'akum mina shaahidiin faman tawallaa ba'da daalika fa ulaa'ika humul faasiquun alxuraan ko wax dajale naa yonente yëpp di leen informé ci yonente bi dajeeg moom nangam ak nangam booba ñëwagul kon yàlla am na yeneen espace yu dul fii yaa ngi dégg loolu boo ci duggee day xóot nag Ibn Arabi wax na ci yu xóot wàllu jagoo googu sax nga xam ne nit yàlla dina waajale te duñ ñëw àddina demal ci rek ci téere imam Suyuti yi bu mu tuddee sarhu Suyuti yi xalaat sunnani Nasaa'i yi da nga ca gis li ma la bëgg a wax yëpp ak lu ko raw yàlla ni ko jox naa la njariñul jaam ñëpp yow Serigne Touba jox la njariñul gox yëpp yow Serigne Touba xam nga universel nag ki ko bëgg a doon mission bu universel faaw da nga yor lu universel nag pour nga am universalité bi dëgg la da nga yor lu daj fépp daj ñëpp wér na waaye boo yorul lu daj fépp dajoo ñëpp bul woo ñëpp déedéet wool lu toll ni li nga yor rek ñetti nit daal nga yor seenub añ invité ñetti nit wallaahi waaye boo invité fukki nit da ngay weer sa bopp ñu xam ci ne sa dépense doyut fekk yaa ko def ndax yoroon nga la doy ñett Sëñ Tuubaa ne yàlla moo bind ci xalimaam nga ni ma njariñul mbindeef yëpp ak njariñul jaam ñëpp teg naa ko ci sa loxo te man yàlla mi ko wax maa ko seere ndax lan dama laa yónni ci biir mission ki ma yónni woon ci nit ñëpp yónni ko ci jaam ñëpp yónni ko ci gox yëpp kon dama lay jox lu toll ni la ma ko joxoon ngir nga mën koo defal lim bëgg mën naa ne am di loolu nag Sëñ Tuubaa da ko confirmé xam nga bilaadi ak xibaadi moo tax bi muy woote daagal xibaadi daan ne fii ka unaadi
kullal hibaadi laa ilaaha fan ilaa himaadi bila jalaa yaa ahla barri ya ahla bahri huujoo li barri bahri saqaay li ma la waxoon day ñëw ne la mission bi ci mission yonente bi xoolal dani fii ka ci yow yonente bi kon beruma sama woote wallahi Sëñ Tuubaa berut ab wooteem ci biir woote bi yonente bi la ko woote ci lañ ko investir fii ka ci yow una di laay wootee waaye woote bi kullal hibaadi woowu ma murid yi de ak tiijaan ak jullit ñi déedéet bépp jaamub yàlla ci sama woote bi nga bokk koo woo nag am na foo ko jëmee mu ni ilaa himaadi man ki sama wéeruwaay bii laa leen jëmee mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te nag bi laa jëlaay woote bi du ma ci dàcc du ma ci laxas du ma ci sonn la ilaha illallah te sax du ma ko waaj yaa ahla barri yaaw mun a daala woote gaa ngi ma woote ga ñëw na yéen mboolem ñi dëkkee jéeri ji bawuma kenn yaa ahla bahri yéen mboolem ñi dëkkee géej gi bawuma kenn bu la neexee nga ne Afrique ak lu dul Afrique ndax ñi dëkkee suuf gi ak ñi dëkkee ginnaaw géej gi dëgg la kuy tukki weesu géej kon àddina la woo hoojoo jeng leen li barri jëm ci aji baax ji ma fi laa leen jëme de rasulullah bahri sax ay géejug tab gi kon foofu lu ma xibaadi mu des bilaadi mu ni laakin unaadi kullal bilaadi ilaa himaadi de boobu mooy lisil xibaadi baanil ximaayi laakin feddaleeti na unaadi maa ngi wooteeti de kon tayiwul ndax dañ koo jox manaafi'al bilaadi wal xibaadi woo na xibaadi bilaadi des mu ni laakin unaadi kullal bilaadi yéen ñëpp woo naa leen foo leen jëmee mu ni lisil xibaadi ci borom jaam ñi baanil ximaayi ki tabax asamaan moom foofu laa jëmee gaañi moo tax minallaahi ilallaahi ayna muridillaahi ba am rek ko mën a wax na kooku laaxee ko waajal jox ko lu mën a dem foofu mat jaamilaahi yi wallaahi yaa ngi dégg kon foofu mission bi waajal nañ ko lu doy kon yaa ngi dégg joxaale nañ ko it lu doy universalité bépp lu doy universel bi yëpp kon moom monde bi yëpp seen njariñ Sëñ Tuubaa ko yor ba gisee ma naan lam yàpqa desul ci mbindeef yi fil xalqi si waa man yet la bu barakat yi waxat ataani mat la bu looloo tax koo gis muy daago ci mbindeef yi sama barke lay sàkku benn da koy xam wala mu bañ koo xam rek waaye fu waaye amee njariñ sa sin bee loolu fi ne du ak daanu loolu ku gëm ni yonent bi am na ci ab cër la Sëñ Tuubaa am na ci ab cër ku gëm ni yonent bi jariñ na la nga yëg koo nga ñàkk koo yëg Sëñ Tuubaa jariñ na la kon nafaani wa bi yanfa'ul wara looloo wér ij'al hayaati nafha ahla samani wa xayrihim wala yëkkun bi amani sama dund gii def ko muy njariñool ñi ma jamonanteel ak ñu dul ñi ma jamonanteel Sëñ Tuubaa ngoog yaa ngi dégg mu jox na ko kon xanaa lu def liggéey bi yaa ngi dégg léegi nag mu des nag mu war koo jox nag lu mu defee liggéey bi mu ne ko gis nga mission bu la ko joxee boo amul ordre de mission doo dem de doo dégg nga naan fan yi damaa am mission dañu naan ana sa ordre de mission est-ce que patron bee ko wax jekk-jekk dem ci dëkk naan dama de groupe bi ñuy tànn mission ñoo am ordre moo tax wootee jëmee ci yàlla te moo ndigal ku ko def dootoo ko dolli ku la topp yi day wéer Sëñ Tuubaa nee na ko wootee jëmee ci yàlla ta moo ci ndigal daa lan wa mu dil lan max xaw mi ku réer nga kuy réere la rek moo tax yonent bi daan ni ñu jox ko nag ordre bi pour mu woote mission bi moo tax wadaahiyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniira lu ko may doo am solo yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri bi isnihi wa yahdihim ila siraatil mustaqim gis nga kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuuri waaye bi isni rabbihim ila siraatil azizil hamiid kon woote bu yàlla validé bu ne ndigal laa tax wa maa arsalnaa min rasuulin illaa li yutaa'a waaye bi isnillah de du ngeen topp ab yonent mukk jariñu ci lu dul na ndigalul yàlla wér na kon yaa ngi dégg ñu jox ko nag ordre boobu ne ko am nga ndigal nag am nga lu doy ci mission bi ordre baa ngi nii moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa naan amarani rabbi ordre de mission waaw sama borom te nag diglul tawhiid ji amarani rabbi sama borom moom ko digal fa yonent bi sàkkoo mbiri ma dafa dellu fekk ka defaloon yonent bi ngi waaw kay yonent dafa dem ci ba ci ka ko defoon lim doon lu ko defal ma ko Ahmadu mu ñëw doonal ma ko ci tool bi déggoo ma de fi ne ki jàpp ne wër sa mën a ne mooy da nga jàpp yàlla mënu ko wala jeexal na ko rek amana nii rabbi te sa Sëñ Tuubaa yàlla la moomale boppam sama borom moo ma digal xool ji taw ju leer te bi an usarriha nee na ma bu ko ñuux leeral ko bu ma ko bokk waaw déedéet bu ko ñuux bu ko ñurumtu waaw déedéet bu ko xumtoo bëri na ca kaw kon daa am ndigal sax moo tax mu wax ko ndeysaan ndax daa nuru puukaréew ak bàkku nee na déedéet du ko nag ndigal la fi ne bañoon koo def mooy bàkkaar ci moom bañoon a wax lim doon bàkkaar la doon jur diggam ak boroomam yàlla comme ndigal defoo ko doom bàkkaar kay Sëñ Tuubaa ne ndigal la jot ci wax ni bi an na nii man sa dëgg-dëgg ndax bi an na nii
noonu gi noonu tawkiid la waaye tasqiil la dañ koy sàddi sa dëgg mooy géntuma du dama ko waxe aal ndax gars yi dañ wax ñu ne daa aalu waaw leer ya la xam naa leer ya ko kii woon waxi wàllu yu na Sëñ Tuubaa ne du ay gént du ay leer du ay aal ndigalu yàlla laa jot maa ngi ne jar xem man maay aaruwaay bi kon booba lislaam gi daa soxla ko aar wér na lislaam soxla ko kon li nga doon laaj ñëw na ñu ngi ko soxlaa wa mafsahun maay làquwaay bi foo déggee yàlla di utiliser baat yooyu demal nga ne maay làquwaay bi ku nee ngi wër foo làqu booba kon liy dàqeeg liy yàqe bari na aka bari te ku amul foo làqu doo mucc wallahi waaw kuy daw ku ne fooy làqu ngay wër ngay nag sax ba ko njaay àll ga di ngay nag ba mu dàqee njaay àll ga fa Sëñ Tuubaa la làqu ji wallahi waaye wa malaasun maay wéeru waay bi ku ne yaa ngi wut foo wéeru nag kenn xamatul foo jëm fa man araadal xayra fii kilté yi daari ni ku bëgg tey jëriñu àdduna ak alaxira fal yalus bii jox ma sa bopp ndigalu yàlla laa ci am fas dax bi maa tuumaru ga yàlla joxoon yonent bi yeesal na ko ci man xaddiimahoo tafsiirahoo bi fas dax yaa ngi dégg ordre de mission bi ñëw na kon xam nga kon foofu leer na jox nañ ko ordre bi jox nañ ko lu mission bi mooy lu liggéey bi yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa ba tey diglul mu ni ko léegi dama ciy dolli yëpp outil yi liggéey bi outil mooy bagage mboolem bagage bu yonent bi liggéeye woon baanu liggéeyee ko ginnaawam tam wala ne woon ko bagage yooyu yëpp dañ koy dajale waa teg ci sa loxo ngir yow doo manqué dara ba di ko abbi baa nga koy wuti lépp dafay war a ne waaw moo tax kii dem mission dañ koy jox oto jox ko nang mooy dañ koy prépareel pour mu réussir lu mën a ne waaye diglu préparation bi te li garaaw mooy universalité bi nga def bi nga wax li ci Sëñ Tuubaa wax da koy def lu universal du lu ñu waxtaani ci néega yooyu ne déedéet dani tanbihun lii ak yeeta la mooy information la ñëpp ci war a jot diglul fal yaxlam na xam wal yantabi te yeewu ci moo Sëñ Tuubaa lii ngay xamle ak di ci yee nit ñi ak di ko informer pour ñu muri lii xanaa lii est-ce que du waxtaanu biir néeg tamit lii Saaliwu di wax est-ce que du waxtaanu saal mu ne dama ne jamiihul aalamiin lii may bëgg a wax ñi ko war a xam war cee yeewu mu war leen a leer mooy mboolem mbindee fi jamiihul aalamiin loolu kon dootul lu ñuy nuux du information du làq-làq déedéet information bii di bëgg a ñëw fal yaxlam la tàmbale tanbiihun lii information la fal yaxlam na xam li may bëgg a wax wal yantabi na ci yeewu jar mbàkk kana koy xam te yeewu ci mu ne jamiihul aalamiin mboolem mbindeef yi ma yónni nañ xam lii waaw nu ñuy xam xalaa anna allaaha tabaaraka wa taala ahta habdahu wa xalilahu wa habibahu wa xadima rasulihi xalilihi habibihi alayhi salaatu wa salaam maa ngi dégg moo tax ma ne salla alayhi wa sallama wa baraka al wirda al xaadiriya wal wirda shaashaliya wal wirda tijaniya baxda al qur'ani wal xadiisi wa hulumin naafihati taxalluman wa taxliman bi waasitati arbaabil awraadi thalaasati alayhim ridwanullahi taala waaye wa bi waasitatil muallifin alayhim ridwanu wa rahma wa asina lahu fi ihtaai jamihi l awraadi wa fi taalimi jamihi tawalifi wallahu ala ma naqulu wakil lii mooy lan waaw mi ngi ci ikkamatu Seexul Xadiim mi ngi ci mañ ma xoti mubaaraka bi sëñ Abdou Lahad dajale woon ku vérifié gis yaa ngi dégg waaw bala ñu ne moo ko waxal sëñ bi te ni ma koy firi loolu lay firi sëñ bi dani waaw wedd gi daa bari dañ ñoo complexe loo ba daanaka waxtaane Sëñ Tuubaa sax duñ ko defatuñ ko gaa yi dañ koy kiyee kat Sëñ Tuubaa lépp leer wallaahi alxuraan ak sunna wallaahi nan waxtaane sëñ bi yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa lii mu doon ak lii mu yor joxu ko boppam yàlla ko def di wallaahi bañ koo waxtaanee weddi dogal yàlla loolu gën a garaaw li ngay daw wallaahi yaa ngi dégg wallaahi Sëñ Tuubaa dani information bii waa addina war a xam mooy jaamub yàlla bii di wax xoolal tawhiid kii yàlla defu xaritam gis nga baat yi muy jiital xam lu ñu ci jublu baat yooyu boo xamee dëgg-dëgg li muy peese ku ko doon ci yàlla loo ne war nga ko mën a am day lay taalif yi ko waaw déggal jaamub yàlla bi dib xaritam dib soppeem di liggéeykatub yonentam bi nga xam ni xarit la ca yàlla moom it soppale ci yàlla déglu baat yooyu yàlla yow fi ne kenn ku ne nam toll ab xaritam noonu lay jariñoo ci moom dëgg la kam jàppi xaritam dëgg ak xaritu président dëgg xarit kooku yem naag waajoo xam ni Farba Ngom mi fii ñu xaritu Macky lu la yor na moom xam na luy xarit moom yaa ngi dégg lu la yor na ko te li xarit di for soppee ko dax kay soppi président mënut a falu ci nguur gi bay noos ma dem fay xaw ma kan la supp waaye premier daal sopp na ko maa ngi koy siyaare si ko ñaan yaa ngi dégg waaye déglu si daal liñ ci teg dañu tey liggéeykatub yonentam ba nga xam ne xaritub yàlla soppeb yàlla la waaye xaritub sab xarit na soppe si dégg yi sin bi boole damay xaritub yàlla di soppeem ba noppi di liggéeykatub xaritam ak soppeem gis nga yëm boole yëpp
ba mu diis foofu lu mu ca teg boo ko werantee xamu yàlla yaa ngi dégg mu ne na ngeen yëg ni jox na ko wirdul xaadir yàlla waaw jox na ko sëñ ndax ci ngay xamee ni sëñ Tuubaa sëriñum ñëpp la moo tax boo jàppee ni yow murit bii sëñ Tuubaa xaadir beeg tiijaan beeg murit beeg ñëpp sëñ Tuubaa seenub sëriñ la sëriñ Tuubaa li mu yor du pour xatut sëriñ Tuubaa li mu yor lu universel la loolu nan ko xam li gën a xew yi mooy toog fi naan murit ak tijaan loolu daa xew yi bu njëkk naa moom waaye ki xam dara ke sëriñ Tuubaa dana xam ne sëriñ Tuubaa kilifa ak ñëpp yaa ngi dégg ku rasul laa yilif rek sëriñ bi sa kilifa la wallaahi xoolal jox na ma wirdul xaadir lu tax mu tudd wirdul xaadir wirdul xaadir ci outil yi la ci bagage yonent bi la bokk xoolal day njëkk a tudd bagage yi ñëw ginnaawam parce que liggéey bi ci ginnaawam la xew kon priorité moo tax yonent bi ponkal gis nga ko xàmmewu say priorité doo gañe sa guerre déedéet comme liggéey bi ci ginnaaw Rasulullah la war a am moo tax matériel yi mu koy njëkk a jox mooy yi liggéey bi soxla mooy li nga xam ne priorité la ndax ci gannaaw yonent bi moo tax bagage yi nga xam ne ci ginnaaw yonent bi la sosu la njëkk a tudd jox na ma wirdul xaadir ndax wirdul xaadir yonent bee ko walide jox ko Seydina Abdul Xaadir Jilaani radiyallaahu anhu mu di ci defar aw xeetam ak ñi jamonanteeg moom doon na yonent bi ca maqaama moom mu di jox na ma wirdul xaadir wi wala wirdu saasaliya mooy wirdu salsaliyu Cheikh Abou Hasan as-Saasali moom yonent bee ko walide jox ko wirdoom bi yaa ngi dégg mu di ci liggéey ci bagage yonent bi la bokk bagage yi nga gis yëpp nag ki sàkku mission bi moo ko moom yonent bi moo ko wàcce woon voilà ci gaa yi bi mu sàkkoo Sëñ Tuubaa mii war a ñëw régler problème bu rëy bii mboolem outil bu mu am moom Rasulullah day dajale yëpp teg ci loxo arsenal yi leen génne dara desul nga xam ne Sëñ Tuubaa waxtaan yow ma ko rëy non ma lay wax rek kii moom kenn di xam wallaahi waa ngi dégg waaye mooy waa ji daj dëpp gàngoog waaw moo tax Sëñ Tuubaa ëpp na di wax kenn naan mooy Sëñ Tuubaa rek kay Sëñ Tuubaa wallaahi waaw fi ne ñàkk doon Sëñ Tuubaa téewut a rëy nan bàyyi sin bii sin bi rek waa ngi dégg mu teg ci ni wala wirdu tijaaniya ak wirdu tijaan Cheikh Ahmada Tijaani na nga xam ne yonent bee ko walide wér na ci docaay yonent bi la toog wér na wirdu tijaan donte am na ñu ko ca jiitu woon de waaye moom bii mu yor yonent bee ko yeesal feeñal ko boppam teg ko ci loxoom wallaahi yaa ngi dégg mu di ciy dimbilee ci jamonoom nee na nag laataa mu may jox yii nag fekkoon na mu jox ma alquran xam nga alquran la jiite moo tax ma ne baxdal qur'aani wal hadiis waaye li tax mu njëkk a tudd yee mooy priorité koo xamul doo gañ a guerre dëgg la na yee ginnaawam la ñëw yaa ngi dégg mu ni jox na ma alquran yeesal ko ci man jox na ma hadiis ak mbooleem xam-xam bu am njariñ maa ngi ci ñi ngi koy waajalal bagage mission bi xam nga ne bi mission dina réussir ndax mission bi fan ko préparé dañoo bàyyiwul benn roq fayunu dara hay Sëñ Tuubaa liggéeyam bii moo tax faaw mu jur lu mel nii wallaahi lii ma lay wax yàlla ak yonent bi ñoo daje di waxtaane lii di préparé Sëñ Tuubaa ci mission bii ginnaaw bi mu ko sàkkoo ñu koy waajal pour mu ñëw lu ma la jox am mbind la nee na xam-xam bu am njariñ bu musa taalif ci lislaam ji te yonent bi walide ko xam-xam boobee ñu koy xamloo ko xamle dajale na ko walide ko teg ko ci sama loxo wér na waaye xam nga lu ci garaaw Sëñ yonent bi nag ko xam ordre la yonent bi waaw nee na wérdu yi bu ci nekk nag kilifa ga ma ko joxoon laa yabal moo ndi ko waaw Cheikh Abdou Khadre Jilaani moo ñëw ni ko tool bi ñun nga ci nekkal sama bagage ngi man sama participation wér na Cheikh Ahmada Tidiane ñëw ne ko Ahmadou ñun nga nekkal ci yëf yi wér na sama participation wallaahi dëgg la ci ndigalu yàlla lañ koy def ko ñoom ñëpp wallaahi Cheikh Abou Hasan Saasili ñoo def noonu yonent bi ko joxal boppam alxuraan hadiis ndax ñoom ñaar moo ko yoroon Cheikh Samba Diarra Ba indi na lu nu mel Tidiane yi agsi ni ko am Xaadir yi agsi ni ko am Chazali yi agsi ni ko am wallaahi Sëñ Tuubaa ko bind yaa ngi dégg nee na bi loolu amee ba noppi nag mboolem taalif bu musa taalif ci lislaam ka ko taalifoon yow la yàlla jox ndigal ne la kaay jox Sëñ Tuubaa sa téere bi imaam Maalik ñëw na ko samay yëfa ngi ñun nga fi nekkal imaam Saafi samay yëfa ngi imaam Anbal Abu Hanifa Xasaali ñoom ku musa def lu nu walide ci lislaam bii la nga ca jot a liggéey ko su néew andi ko ne ko Ahmadou fi ngay yem ñun ñëpp nga fa jëmal Sëñ Tuubaa fi nekkal ñëpp ñoom it lislaam a leen ñoroon waaw dañu leen a investir wér na ñoom na nga xam ne ñoom ñooy ponkale lislaam wér na moo tax Sëñ Tuubaa nee na ku ci weddi kenn loo jaamoote yàlla du jàll waaw hubbu jamiihil awliyaa i wajabaa waaye man ankara haadal axyaar yi wallaahi dëgg la wallaahi dëgg la sopp leen ñoom wàllu yëpp wallaahi nee na farata la ni julli doone farata waaye ku ca weddi kenn linkaan ko loo jaamoote yàlla lu mu rëy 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 baaraase nañ la jaama gi du dem tuuba liman amana ahlullah waylun liman ankarahum billahi wér na fa sax tax mu ne wahabtali kawna jamihil awliya ahibati fii ka adamtana iliya yàlla may na ma mboolem wàllu yëpp ma bëgg ñëpp wallaahi wallaahi yaa ngi dégg wallaahi Sëñ Tuubaa loolu la yaa ngi dégg xoolal
mu ni nag yàlla daal may yeesalal nag ndigal dama jox naa la ndigalul nag di taalif yi taalifaat téere yi di joxe wirdu wi di liggéey alxuraan di liggéey addi wa asina lahu fi ihtaai jamihil awraadi wa jamihil tawaalifi moo tax Sëñ Tuubaa mii ni mu daan joxe wirdul maxkuus ab taalibeem noonu laa daan joxe ab taalibeem wirdul xaadir wér na di joxe ab taalibeem wirdu tiyaan salaat fati bi wér na di joxe wirdu sëlsëliyu wér na ci ngay xam ne Sëñ Tuubaa lu universel la nekk Sëñ Tuubaa ñëpp a ngi ci biiram wér na waaw ndax loolu lépp daa daje ci moom yaa ngi dégg kon jox nañ ko outil yi léegi mat na dara disut ndax alxuraan ñëw na addis ñëw na téere yi borom xam-xam yëpp ñëw nañu mboolem yoonu yàlla yi ña ko woote woon lan yoroon ba taxoon ni jariñ seen mbooloo ñëw na te lépp a ngi ñëwee ci dara ci barkeb yonent bi nga xam ne ci la ko yàlla jaarale woon kon kii moom mission bagage yi mat na kon liggéey koo des xam nga lu mu des lan jàppal la dat waaye léegi nag kañ ngay dem foofaay gën a firi sax li nga ma laaj ne ma ndax jamono soxla woon nañu waaw léegi nag yëf yi mat na mission bi mat na léegi nag li koy liggéey lépp a ngi nii fii ngay daal pare nañ ci oto yeeg lekk li ngay lekk léegi lépp normal na ordre bi daal léegi nag mu des kañ laay dem léegi kañ laay dem yàllaa koy wax wala Sëñ Tuubaa mooy yàlla mooy décider d'accord ci yonent bi ñu ne ko jàppal nañ la daat waajal moo tax mu ni Tuubaa liman balax mi atar rabiha baxdal alifi xam nga dañoo askanale wax ci yonent bi te xeññeel na bu ma làqoo man yonent bi ba am junniy at ak ñetti téeméer ba duggee ci xarnum ñeenteelu téeméer ba kata yàllay feeñal ku jamonanteeg ma mucc foofu naa am leneen lu ma fi leeral xam nga loolu ñii dañ ko def asar ñii def ko waxi xokkama ñii ne du addis bu kii nangam te man ñi saxal ni addis la ci laa bokk mboolem borom xam-xam yu mag yi ci yoon wi ku mel ni seen sàmbay ku ko yàgg diglu miin nga ci moom addis boobu seen musaaka ci mbindam na nga ko ci miin doomi Sëñ Tuubaa yi ku mel ne soxna Ami Seexum Sëñ Tuubaa ana day taalif soxna Ami Seexum Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Moor Mbay Si tudde sama yaay Ami Seex la tudd waaye Sëñ Moor nga ko tudde soxna Ami Seexum Sëñ Tuubaa jox ko moo ko yar saa bàjjan la moom yaa ngi dégg kon soxna Ami Seex moom li ma ci wax dinaa ci xam dara maa ngi siyaare ko Sëñ Moor Mbay Si gépp teg loxo siyaar bi ci loxol Sëñ Laat Siise sunu xalifa bu baax ba ka Sëñ mu dem Sëñ Seex demee sunu xalifa yàlla nañ fi yàgg te wér ak waa Sëñ Mamar ab solo yi waaye ñu ngi siyaare sunu maam yooyu yëpp soxna Ami Seex moom ba demee ci taalifam ba nga xam ne da koo jamoo ak seen musaak kii def genn wàll kii def genn wàll xam nga dégg nga ma naan alhamdulillahi rabbil aalamiina nagam yaa ngi dégg Tuubaa liman bala xaay maam jaaratullaahi daa ni addis ba nee kon moom addis la ko def ku dajeeg taarix ba topp sëriñ Tuubaa du dem naari ngir maam jaaratullaahi wallaahi xam nga doomi Sëñ Tuubaa moom góor a jigéen a ci yam wér na ñoo man ku dul doomi Sëñ Tuubaa wallaahi wér na kon saxal na ni addis la léegi nag boo demee ci gaa yi gëstu mbirum addis léeg-léeg ñun la da ngeen ko sosal yonent bi foofu nag dafa am lu mu fa bëgg a leeral doog a ñëw ci mission bi l'islam ji da cee bari loo xam ni boo demee ci xolamaawu addis yi ni ñu tëralee addis rawatina ji jamono loo xam ni waxuma daxiif de dañoo d'accord ci ne lii sax waxuma addis bu wérul waaye dëddul addis far dañ ko sosal yonent bi te loolee ñu d'accord ba ne dañ ko sosal yonent bi ci addis yi gën a wér la bokk ndax ñi ci dajee wéral ko mënuñoo daje ci ak réer ba ma la ci jox benn misaal nan dem ci addisu Jaabir ibnu Abdallah mooy bi mu wax ni yonent bi moo ne ko yaa Jaabir inna allaha taala xalaqa xablal asiyaayi nuura nabiyika min nuurihi ba des bi jeex sa borom kat na nga xam ni sa leerug yonent bi la njëkk a sàkk leneen lu mu sàkkaat mi ngi ko sàkk ci sa leerug yonent bi nga xam ne ci leerug yonent bi lañ sàkk mindee fi addis boobu Jaabir moo ko indi addis boobu boo demee ci xolamaaw addis yi yëpp mawduuhun maksuub lañ wax dañ ko sosal yonent bi te loolu ñi ci d'accord ci ne wér na mënuñoo daje ci ak réer xoolal tàmbalee ko ca mag ña ñoom xasaali imaamul Junayd ñoom imaam Rafaahi ñoom ibn Arabi Atimi ñoom yaa ngi dégg wàcc ba ci Seexna Abdul Xaadir Jilaani ñoom Seydina Cheikh Ahmad Tijaani ñoom yaa ngi dégg Abu Hasan Saasili yi mii yaa ngi dégg ñëw ba ci Cheikh Omar Fuutiyu Taal Alaaji Maalik mu baax dégg nga dégg nga wa innahu is araada llaahu nas'atana nuurun nabil halami wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an li nafsihi siwaa sayyidil mahmud wa habib Baay Ñas ñëw saxal loolu Cheikh Abdoulaye Ñas way juram saxal loolu maam xalifa magam ju baax ja ñëw saxal loolu ku tedd ki borom Tuubaa mii ne min nuurihi kullu nuurin saatuhum nuuru nujuumin wa nuuri samsi wal xamari wa huwal habiibu llazii laa ajlihi xuliqa xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal basari ñoom ñooñee ñëpp saxal nañ maxnaam addis boobu yi te boo demee ci ulamaaw addis dañ ne mawduuhun maksuub te
te loolu waxuma la sax seen bàcc na seen wilaaya de waaye dama ne jumtukaay bu ñi ko dàq am ci xam-xam ñi am nam jumtukaay bu ko raw ñi ko saxal wér na ci wàllu gii gi ci xam-xam wér na waxuma seen wilaaya de waaye seen xam-xam rek xam-xam waaw li ñu yor ci xam-xam ñi ma tudd ñii jumtukaay bu am ba sukkandiku ne wér ñii ci xam-xam am nañ jumtukaay bu ko raw naan la muhaddisun faqihun doo ko wax aarif billah maanaam spécialiste am da caa bokk dégg addis di faqi dégg lislaam doo ko doon xaarif billahi ko xam yàlla andi na ko ci tabaxaatul awliya ñëw na ci tabaxaatul kubra bi nga xam ni Cheikh Abdou Wahab Sahrani moo ko def gëstukat yi nañ xool yooyu téere te am na sax téere bu gën a jege mooy an nafahatul miskiya fi siratil mbakkiya bu Muhammad ibnu Abdallah ibnu Habiburahmaan Halabi bu Mauritanie bii def ci Sëriñ Tuubaa ci sëriñ bi leeral na fa yu bare bare ci mbirum sin bi ak mbirum tasawuf booba sax a gën a jege ndax yee mën naa kii waaye ni ko gëstukat yi xool lii ma leen di wax mën naa bala ñu naan waxi saari woo paasu 98 bi nan dem ci si nafahaatu makkiya bi paas 98 bunt bi muy jàngalee jawaasu ruhiyati nabi sallallahu alayhi wasallam yaqasatan mooy possible gis yonente bi yaqasatan ni ma nee ne ba fa demee dafa indi waxi Ibn Arabi ji ma lay wax dafa ne Ibn Arabi nee na saxaxtu minhu xiddata ahadisa xaalal xulamaau bidax fiha fa axastu bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam walam yabqa hindi shakkun fi ma xaalahu yemuma ca de wasaara hindi min sarxihi saxiixi ahmadu bi nee na ab liim ci ay addis gisee na maa ngi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer lu ko ca moom ne ko yii kat borom xam-xame jamono ji dañoo dëppoo ci ne daxiif la maanaam du wax ju wér ci yow yonent bi wéralal ko yëpp ne ko yii benn daxiif te yëpp a wér nee na mu wax ci ak man wax joo xam ne deseetuma ki sikk sàkk maanaam dootuma sikk sàkk ak wéram yëmuma ki sax ñàkk ko sikk sàkk de waaye dafa bokk ci li may jëfandikoo ci sama diine ji te xolamaaw yëpp d'accord nañ ci ne daxiif na te Ibn Arabi nee na man gisee na maa yonent bi mun ma jàppale yëpp wér pour wax la ne la nan teey ci yooyu te lii mën a wax ni nañ ko xool ci téere yooyu rek dañ ko fekk yooyu yëpp na mi ngi tabaxaatul kubra mi ngi tabaxaatul awliya mi ngi ko nafaxaatu miski bi sirati mbakkiye bii ci tuwàlli bi ko wax yaa ngi dégg moo tax léeg-léeg nga dégg ñun ci xaw a kalaasu murid gi complexe Tuubaa liman balaxa mi atara bëri al gaay ne la waaye da ngeen ne soso yonent bi nga ñu ragal koo wax ñemetuñ ko te loolu mooy dat bi waxtu wi ngay ñëw te ban ca tollee la ko wéral mooy Sëñ Tuubaa min na ma ko wéral wér na déggal Sëñ Tuubaa dafa wax ni biñ demee ba toll ca waa dafa njëkk a wax ni subhaana man liya tajalla fii safar wér na sannata jëy sa sin waxibtu saa safar wér na sama borom moo ma feeñu te góode kin demandé woon mu def ko missionnaire bi wér na ban nee ba dat ba jot nee na kookaa ma feeñul boppam ne ma waxtu yu jot na sama borom moo ma feeñu kañ fii safar wax na weer wi yàlla mission bi ñor na ko yu mission bi nee naa la Sëñ Tuubaa c'est la solution waaw Sëñ Tuubaa c'est la dernière chance de l'humanité parce que solution bi problème bu toll nii yàlla wutal nu solution bu toll ni Sëñ Tuubaa yonent bi demandel na ko moo tax Sëñ Tuubaa mi cat la ci nun nu jàppe ko sëriñu ay gaay ba dañ ko jariñoo Sëñ Tuubaa njëriñul mindee fii de Sëñ Tuubaa xéwal gu nu yàlla xéwale la nañ ko xéwloo ndimbalaa kon la bu ñëw pour dimbali jàmm buñ ko jàppee sëriñu murid yi ba tax nu danañ juum Sëñ Tuubaa du pour loolu Sëñ Tuubaa pour ñëpp la wallaahi waaw Sëñ Tuubaa weesu na loolu wallaahi la ko Seex Sidi waxoon rek am asayxu ahmadu nihmatul awlaha xaasil xalaa'iqa kullaha mawlaha wallaahi wallaahi biñ ko tollee nee na yàllaa ma feeñu subhaana man liya tajalla tajalli nag moom kenn du ko werante moom ndax falamaa tajalli rabbuhu lil jabali jaxala wa dakkan wa xarra Muusaa sahiqan dégg nga Seydina Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne tajalla rabbuhu lil xalqi min xayri ay yakuna yaraa waaw boo xoolee Suyuuti téereem boobu ma la joxoñoon léegi muy sarxu Suyuuti fii Sunan Nasaa'i dootoo werante mbirum tajalliyaat yaa ngi dégg yàllaa ma feeñu kañ la feeñu fii safar ci weeru safar weer wu ne ci am at la ne de mu ni sannata jëy sa sin at ma moo tolloog 300 ak fukk ak ñett ca la ma feeñu ne ma waxibtu saa safar dem jot na xeetalil mindee fii liggéey baa ngi mission bii nag nga xam ne kon yonente bee ko sàkku ci yàlla mi ko joxoon mission bu universelle bi ngir mu investiral ko Serigne Touba ci biir mission bii mu yor di rahmatal lil alamin moo ko yàlla nu préparé Serigne Touba ca kaw préparation bu jur nu waajalal ko mboolem liy liggéey mission bi jox ko ordre de mission bi mu war a jëriñ mbindeef yëpp ak jàmm ñëpp daal di jàpp dat boobu nag ci tukki bii tolloog fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu dem ko ci tukki bii la lay wane ni mission boobu il est universel mission boobu moo daj fépp moo nekk fépp mooy ba liggéey ba mate yàlla dana ko añ bi pour ñan la mu ne ko liikun bikun sarmada wajxal masiriya jawfal fara lil wara waxul lil naasi waxul lil muridiina waxul lil muslimina lil wara waxul lil mbakk yi déedéet ba pare mistal maarir nan neex ba mel ne lem guy tem-temi
am ñu jël maxaarin delloo ko ci xarran muy jamhu maxran warul la naa kulla si saxabir wa si xarran mooy fas wu xoox wu siisu ngay dàq mu lànk ñu bañal yàlla ñi nga xam nanguloon yàlla ba mel ni fas wu lànkal borom sax nañ jariñu waaw boo ko yóbboo ci xaraan mu jox la loolu boo ko yóbbee ci maxaraan gi firi lem mu jox la loolu lu mu ci neex lu mu ci doon neex itam tamit nit ñëpp jariñu ijxar rujuhi ilaa xawmi saxaadatana yow ma jamhil xalqi niiraana Sëñ Tuubaa dul waxat yaa ngi dégg moo tax mission boobu la jëriñu àddina ci la jëriñu mbindeef yi ci la liggéey la lislaam liggéey bii ba goreel ko liggéey ci alxuraan liggéey bii ba tax alxuraan duutul raaf Sëñ Tuubaa ci méthode yim saxalee alxuraan xam nga am na fu mu wax ni wajaxal la ne la tabaaraka wa taala kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hasil hurufi sirra xawlihi inna nahu natana dikra wa inna lahu lahafizun yàlla dogal na ci xalimaam nga ni secret wax jam waxoon ni maa wàcce alxuraan maa koy wattu man mii maay jëm koy wattoo maay secret wax ja ci man la yàlla aare alxuraan loolu dafa yomb a xam Sëñ Tuubaa xoolal méthode yi mu sàmmee alxuraan bi mu xoolee gis ne nit ñi ko mu àdduna ci lan nekk ba fonkun alxuraan alal lañ bëgg daa fexe ba di joxe ci alal ci alxuraan lu kenn mënu wallaahi ku bindub kaay mu jox la loo xam ne dundub ay at la ku mokkal alxuraan mu def la buur yaa ngi dégg nga xam ne boo ko mënta mokkal te yàlla tax it bëgg a doon buur fa Sëñ Tuubaa dana tax gars yi ñëw di ko tare di ko mokkal booy bind katam wut ñu lay dundal yaa ngi dégg kaamil yi ñu koy bindee fu ne di indi yaa ngi dégg ba tax tey alxuraan dootul raaf yaa ngi dégg mu am ci liggéey bi mu ci am def ko noonu lislaam gis nga bii ak yima umita fil islaami tafaddulan bi sayyidil anaami lislaam man mii la ko yàlla dundale li ci dee woon lépp ci man mii lay dundee fii alihi wa sahbihi wal tuxni nii xan bidahin bika wa muhyi sunani sunna itam man mii maa koy dundal maay dundal lislaam maay dundal sunna moo tax moom doon na mujaddid dëgg la waaye du mujaddid rek xaddiimu rasul moo féete kaw mujaddid wallaahi ndax man ngaa doon mujaddid te doo doon xaddiimu rasul sakkartuhu isqasani bi xidmatil maizani saa xidmatin fil alani lahu wa fakk wala mi te moom ni mu doonee mujaddid it tullu wutal na ko gaa yi doone ndax mujaddid titre bi ñëpp ko bokkule mi ngi mel ne président wala yonent waaye nag maqaama yi tulluwul yonent yàlla aadama doo ko tëkkale yonent yàlla Muhammad aadama Ibrahima ak ëpp dara wér na yaa ngi dégg yaa ngi dégg yonent yàlla Ibrahima ak Moussa kenn ku ci nekk doo bokk tiituru yonent waaye bokkunu daraja mën na nekk ministre te diplôme yi du ne benn déedéet président yi nag président Gambie du président ak président Sénégal yem nañu ak ba mi titre bi benn la ni bu ne monsieur le président ñun ñëppay wuyu di wallaay dëgg la bu ne ca ba mi rek da nga xam ne bokku ak def mujaddid yàgg naa am Sëriñ Tuubaa nag ak mujaddidam bokkut ak mujaddidu gaaña benn ba noppi sin bi mujaddid la waaye du ma jaddid rek yaa ngi dégg lii nag mooy mission bu universelle bi mu indi àddina mu daj àddina yaa ngi dégg jëriñ ci àddina si yëpp la ca topp nag ak may la tudd gaañi nag ak may la ñuy jaawale ndax yàlla bi defee liggéey bi ba da koo may ñu bare bare bëgguñ ko waxtaane may yi dañoo jàpp ne waxtaane may yi day yaafus loo murid fekk loolu njumte la may yi yàllaa ko def di defal ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa defu ko di murid yi defuñ ko ñàkk a wax jëfi yàlla ji li muy jural ab jaam moo gën a garaaw bañ ko wax di wallaahi dëgg la wallaahi dëgg la may yi ko yàlla may ñetti xaaj la yenn yi da ko koo jagleel moom rek kenn du ko ci fekk ci jëmmam ji la ñeel loolu tax mu ne ixtasa nii allaahu bi maa lam yakku ni man la ko jagleel wala yakunu li siwaaya bi ko ni ku dul man it doo ko am te mosoo koo am itam yooyu yàlla moo ma ko jox jublu ma caa wéetal subhaana man bil mulki xat tafarrada waxaa dalii maaxaa dalii wa afrada damay dégg gars yi naan wéetal Sëñ Tuubaa waruñu ko wax man leen Sëñ Tuubaa da wax na ko moom yàlla ma wéetal yàlla kay lu mu bañ du ko def yàlla ma bere ni ma bere jublu ma caa wéetal léeg-léeg ñu ne màggal Sëñ Tuubaa mu tax ma ne moom de wax ne axlaa niyal maliku di sin bi ko wax waxuma raafimu axlaa niya kawel na ma al maliku yàlla ma kawel man waxuma raafimu te yàlla ma kawel mooy ku yëkkatiku nag kum kawel nga kawel yaa ngi dégg yooyu yëpp nag day am afradanil baax yi nag yàllaa ma wéetal fasirtu farda ma mujj wéet wala kun wéetal boo ko wéetalul nooy def ku wéet kenn du ko wéetal yaa ngi dégg loolu yëpp nag ay njuumte la loolu laalu dara ak tawhiid yaa ngi dégg ndax yàllaa ko def nga di ko sant yàlla bokkut ak nga jox ñu ngi yoo defee ni boo nee Sëñ Tuubaa ko wéet da ngaa jël baatu fardul ilaahiya ba wallaahi ka njortu loola képp moo yab yàlla moo bokkaale waaw léegi yooyu may da ko jagleel mooy yi nga xam ne moom ci sin bi la jëm kenn du ko ci fekk yeneen xaaj bi mooy may yi nga xam ne moom yàlla da ko koo may ci ay taalibeem nga xam ne day wax ni ku aju ci man dana la ñeel te ku aju ci man ku ne ku ajuwul ci man danaa la ko ñeeteeg ëllëg loolu mooy wahab lil mutaxalliqiina biya wal mutaxalliqaati maa yaxbituhum wa yaxbituhunna xayruhum wa xayruhunna fil xaali wal maali yàlla mayal ma ñi aju ci man di góor te ak yu jigéen ñi lool ku ajuwul ci man ku ne ci góor ak jigéen fu mu mën a nekk ak fu mu mën a doon lu mu baax baax na leen ko ñeewee tey ak ëllëg loolu mooy may yi nga xam ne bu ma ko doon détaillé naa la naa nga man day bari waaye mooy deuxième bi troisième bi nag mooy may yi nga xam ne ku sopp Sëñ Tuubaa foo mën a ne dugg nga
waa adxaltanii fii xalbi kulli si falaa wa kuntanii ilal jinaani bi salaa xulubu jumlati lasina aflahu li yatawajahat wa rabbil muslihu ban ko waxee ñuy sa soppe mu ne kuy ab jullit rek fu mu mën a nekk sama wallaahi dëgg la falaa tuaadu man raytum yuxriju laa ilaaha illa man aamanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fii xayri rabbin yuxsinu ndeysaan ñi gëm yàlla ne ci lislaam tey rafetal ñëpp a ma sopp ndeysaan moo tax foo gisee jullit bu sëppul Sëriñ Tuubaa na defaraat ak njullitam moom ak njullitam moo laaj orienté waaye sax njullit bu wéree rek sa xol bi Sëriñ Tuubaa ne ci maa la wax lii mën Saliou yaa ngi dégg loolu amul sikk sàkk ndax Sëriñ Tuubaa nee na ñi am imaan am islaam ak ihsaan samay soppe lañu kon kun jiiñ loolu te soppoo ko amoo ko ak Sëriñ Tuubaa lu mu wax wér na yaa ngi dégg moo tax kon ñetti xaaj yooyu la ko def loolu nag buñ ci duggoon day gën a yaatu waaye mission baa ngoog lii tax nag kon lu universel lii nag universalité bii yaa ngi dégg nga xam ne moom la yàlla joxoon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu doon loo xam day sax ci jamono faaw yorente boobu demandé ci yàlla ñu investir ci Sëriñ Tuubaa mu yor ci mission bu universelle nii yor njëriñ lu feese nii baree nii daj àddina si yëpp dimbali ñëpp loolu yi fu waay nekk boo ko yëgee ak boo ko yëgut ci nga moo tax ba ñu ko waxee an say gaay dañu almu'minuuna muslimuuna muhsinuuna haysu kaanu wallaahi yaa ngi dégg ñu ne ko si yoonu murid wi nag ñu ngi say taalibe mu ni fu taree xab lis tarbiya musa sosoo yoon wi foofu yi la sosoo daane sama yoon wi juddoowu fi daane Seexna Abdul Xaadir Jilaani Seexna Ahmada Tijaani Seexna Abu Hasan Saay ak nga leen jiitu woon dëkk bu nu mos a nekk sosoon fa yoon wi rek xamal ne yoon dëkk yooyee yoon wi juddoo na fa yoonu murid kat lañ ko laaj kat sa yoon wi fu mu juddoo au lieu que mu ni Mbàkke Bari mu ni mi ngi juddoo fa yoon yooyee juddee woon fu ngeen dégg ne yoon yooyu àggoon na fa rek loolee barabu yoon wi la Sëriñ Tuubaa xatalut comme diine yëpp ni nekkee ci diine islam yoon yooyu yëpp noonu la nekkee ci yoonu murid moo tax Sëriñ Tuubaa sax wax na ko ca bayit yàlla daa boole lépp bépp yoon bu jëmoon ci moom ak bépp yoon wu mus a jëm ci moom dajale lépp tekki sama loxo man Sëriñ Tuubaa maa ngi dégg daane loola la def moo tax mu wootee noonu Sëriñ Tuubaa lépp lan dajale ci moom boo gisee maanaam bika sa alnu maliki kaw ni ya nuura saaliki wasin gisaa bi naasiki bi man jëlaa wal mu xami am na fa wax ni jamoxoo dañoo dajale mboolem yoon wu jëmoon ci yàlla rek dajale nañ lépp tekki sama loxo ma doog a woote moo tax Sëriñ Tuubaa du lu xat Sëriñ Tuubaa il est universel Sëriñ Tuubaa universalité Cheikh Ahmadou Bamba amul ku weex amul ku ñuul amul gox amul dëkk moo tax mu ni la yenna lil xulubu wal abdaanu yuhibbu nil biidaanu was suudaanu kookoy Sëriñ Tuubaa mission bu universel baa ngoog moo tax bi muy woote màggal gi waxut murit waxut tijaan dañu képp koo xam ne sama mbég sa mbég la jël loolu lu mat a leeral la waaw képp koo xam ni sama mbég sa mbég la xanaa xam màggal gi moom nit a ciy boole boppam nit a ciy génne boppam waaw kenn boolewu ci kenn génnewu ci kenn nit a ciy boole boppam nit a ciy génne boppam ndax dañu képp koo xam ni sama mbég sa mbég la kon kem ni Sëriñ Tuubaa nekkee sa mbég wala mbégu Sëriñ Tuubaa di sa mbég noonu ngay jëfee ci màggal waaw xanaa xam ne kenn ku ne ni la Sëriñ Tuubaa neexee ni ngay yëgee Sëriñ Tuubaa noonu ngay màggale waaw lii waay ku sab xol cof Sëriñ Tuubaa nga cof bisam bi ku sab xol ñàkk Sëriñ Tuubaa nga ñàkk bisam bi ku sab xol jeex tàkk Sëriñ Tuubaa nga jeex tàkk ci bis bi man mii maa la ko wax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la Sëriñ Tuubaa fa mu ko aj foofa du maa la wax loolu man bu dikkatee li ko tàmbalee ci ginnaaw ba ci gileem diggante ñaari kaaf yi lu ci waaye man dama ko ci defal sant la ma ci yàlla boo noppee looy def doog koo def mooy màggal gi waaw waaye ne safar yi ma gis léegi nag léeg-léeg nu topp ko li am lépp nu def ko ci ba bis ba duñ ca def dara dem màggal ga siyaare barab yëpp ci sinam naan màggal validé ku ko validé yooyu noonu ko bàyyi gis nga safar yi ayut ndax bëgg Sëriñ Tuubaa lay firi ndax dafa waxoon daxaani ila ihyaay sa sahri kawnuhu li xayril wara sarfan xawaa kulla sudadi gàmmu génn guddi la waaye bëgg naa yunti bëgg gu tax weeru yëpp lay màggal mooy bu weeru teroo laay tàmbale di ko teeru di berndeeka bégle ak di way xasaa yi di jëm ca bis ba ba nàggee ci guddi gi ma màggal ko gunge ko moo di bëgg Sëriñ Tuubaa dana tax bu màggal gi teeroo ñu di ko teeru jëm ci 18 ba waaye li ngay teeru kay moom lañ cay def du moromu li nga ko teeroo dëgg la waaye dajaloo def ay millions ay nag ci safar gii te bu màggal gi ñëw doo ca reyo ginaar ku ko doon def na nga ko bàyyi Sëriñ Tuubaa diglewut 17 diglewut 4 diglewut 2 18 la digle moo tax fi mu toll nii ku mënoon a bañ a def dara ci safar gi te bu màggal gi ñëwee nga màggal ko yaa ki def fayda waaye boo boole ne def ci safar gi ñett màggal gi ñëw nga def ci fukk baa ñaar fukk yaay ki man waaye nanu moytu jeexal sunu doole ci safar yii bis ba ñëw ñu gàddu sunub saak dem Touba lu gaay togg nu lekk ko te naan màggal gi neex na jëfewul ndigal li wallaahi dëgg la 18 safar la Sëriñ Tuubaa rayoon xaram moo ni day ba mu amee xarma day am na ko avant 18 de
aw bay la woon di taxul mu soppi ko am xaaf dane sin ma laay téyel ma ko di bu fekkoon rey ko ci safar gi dong jaadu na ca la koy rey di te koo téyelu ba 18 ba jot ba 18 ba mënu ko andiku moo tax la ñuy denc li nu yor ba 18 ba ñu def ko ci kon mi ngi mel na ngay julli naafile yi nii rek farata gi ñëw ngi waaw man ci naafile yi farata ci doo julli dafa nga ne loolu ak nit la te léeg-léeg mu dal man gis naa ñoo xam ne safar gi liñ ciy daj yàlla xam na ne bu màggal gi jotee dañuy màggali waaye duñ màggal dañuy màggali waaye duñ màggal maanaam màggali ak màggal du benn di màggali mooy gàddu sab saak dugg daal di sañse ba rafet gis naa ñoo xam ne li ñuy def ci wàllu sañse seen bopp laa ilaaha illallaah lu ne la ñuy ñawlu ci màggal gi giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa duñ ci reyu ginaar màggalu seen bopp leen gën a ñor ci sin bi wallaahi képp ko xam ne sama mbég sa mbég la yow sa mbégum bopp la ñor sa seen sa bopp la ñor ndax yow sañseel nga sa bopp téeméeri junni wala ñaar fukki junni wala ñeent fukki junni reeloo sëriñ bi ginaar ci màggal ginaaru 3000 defaloo ko ci Sëñ Tuubaa te nag boo demee sa sanc bi fu ne ngay fataw na te naan màggal gi fii toj na màggal lay doon léegi nag xool yooyu yëpp ay seytaane koy def nan ko moytu màggal yi mooy paas ci oto yi sañse dem dal ca kër yi luñ togg nga lekk ko doon buur ca dal ya waa Tuubaa nag am nañ ful la ku ñëw doon ganuk Sëñ Tuubaa duñ la xoolate Sëñ Tuubaa la ñuy xool ci yow loo ne danañ la ko defal waaye boo doonee ab dof nu yóbbul la ko ndax yaa ñoom a yem ki Sëñ Tuubaa moo den nga ni ñoom yaa ngi dégg waroo jàppe sa bopp gan moo tax ki màggali nag mooy ki def loolu déplacé dem ba yegg réew ci ginaar sax daa màggali rek màggalut waaye man ngaa màggali nag màggal de mooy dem fa ba noppi jëfee ndigal la wala dëkk fa ba noppi jëfee ndigal la yaa ngi dégg màggali nga màggal nga waaye mën ngaa màggali te doo màggali li Sëñ Tuubaa digle ginaar ba ci gileem fu ko waaye defee dingi raay ak si gan soore ci yam def nga ko bu du woon loolu xanaa kon Sëñ Tuubaa mës ta màggal dëgg la de 18 la Sëñ Tuubaa njëkk a màggale boppam 22 la ko woote 27 la làqu yooyu yëpp njaarim la ko fekk mës ta dem Tuubaa ak mag ñi ak mag ñi bu fekkee ku waaye nag wuy si ko ci bar bi wàññi dara acte bi mooy màggal gi léegi nag boo wuy jee nag wooteeb Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Fallu mu baax mee ko woote te moom lu mu def Sëñ Tuubaa ko def te ku fi nekkal Sëñ Tuubaa di ko yeesal muy ñuy wuy si Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi bul wuy ji dongu wuy jil te wuy ji mu màggal gi la woote moo tax mooy demal te màggal te maytoo màggali te doo màggal nan maytu loolu bu ko defee yooyu yëpp ñu gën cee góorgóorlu xam ne seytaane mooy def yooyu nan xam ne nag bernde moo ëpp doole ci bis bi mooy bis bi lu baax lu ne nag ci bis bi la waaye dama ne bernde mooy bis bi loolu nañ koy saa su ne ma insisté ci ginaar ba ci gileem diggante ñaari keef yi sin bëgg Bàmba dama lay jox misaal gis nga Tabaski mii laa la wax ki xëy ren ci am xaram dundal ci sunnas ma Ibrahima royee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yam ca képp laa la wax de nga xam ni nekku fa di naafilaak di jàng ay kaamila yooyu am koo xam ne bi ñu xëyee fajar la tàmbalee jàng alxuraan bu julli jotee mu julli teg ca di teg naafile ci waxtu yi dagg na naafile di wérdu ba fajar ga dellu si waat te jot ta rayam xar te man ko ki ray xar mee ko ëpp tiyaaba moo ko gën a jëfe ndigal moo ko gën a jëfe ndigal li ndax bis boobee lu dul ray xar mi ci Tabaski ray xar mee ko ëpp tiyaaba moo alxuraan wal budduna jaxalnaaha lakum min sha'airillah lakum fiha xayrun faskuru smallahi alayha sawaafa fa isaa wajabat junubuha fa kullu minha wa atihimul qaaniha wal muhtara kadhalika saqarnaha lakum la'allakum tashkurun lan yanaala allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum saqaraha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum basiri muslimin soxla wu mag nawal kat waa dama bëgg xam ba xam nangul ngeen maam déet nangul yàlla foofa mooy reyal ko xar mi yaa ngi dégg moo ko gënal lépp màggal gii kaaf ginaar ba ci gileem mooy li ki Sëñ Tuubaa santaane moo ko ci gënal yaa ngi dégg ku ko def ba noppi lu baax lu ne ci la nag alxuraan yi sin bee xasaa yi di wirdul defal yooyu yëpp waaye mën a rayo ginaar ne fi topp kaamil yi xasida yeeg wirdu yi te rayoo ginaar na nga xam ne defoo lu bari man Saliou mi mal ko wax lu ne mën nga ko def nag ci lu baax waaye màggaloo moom waaw def lu baax rek ak màggal dudul benn waaw fanaa ne caa jàngi kaamil ak i xasaayit yëpp te man caa rayo ginaar te defoo ko def nga lu baax laa wax waaye màggaloo am ngay tiyaaba nag waaye màggaloo màggal moom rendi ginaar ba ci gileem lu ci waaye man nga defal ko ci nee na su fekkee ni tële nga ko te xam nga ne danga koo tële fan ko defaree demal di ci xewlu te fas ci sant la ko waaw lekk ñu lay fay rek màggal gi la xew sant waa ngoog sin bëgg daal bëggaat nanu noo ngi sant bu baax ci jotaay bi dëgg yàlla yow moom dañuy bëgg lool ci bokk ak yow jotaay ngir waxtaani Sëñ Tuubaa moom saa su ne dag nu ciy dimbali ni ngeen xam ne nag ak bëgg ak aal rek waaye du xam-xam bu fi nekk du fasaaxa kon lépp loo xam ne dëng na ci baa mu jubari rek suñu ñàkk xam la ñu ngi koy jéggalu yàlla na ko borom xam-xam yi defaral rek lu ci jub baaxuk sëriñ bi la ñoo ngi ko koy sante di ñaan yegg ci màggal ga ak jàmm lu ci waay yéene rek Sëñ Tuubaa fekk la ci ak lu fa waxaloo la
te nu mu dimbali nu ci ndimbalam ak yërmandeem tàbbal nu ci biir jëfam ji yóbbaale nu géew te nangul nu ñu yàgg koo fekke yàlla yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha mii mu yàgg koo woote ñu yàgg koo wuy si mu ànd ko njabootug Serigne Touba gi yëpp di leen ci siyaare di ki siyaare waat bu baax soxna de Saliwum Serigne Béthio moom it yéene ji mu am ci màggal gi ak taxawaay bu rëy bii Serigne bi gën ko kàttanal saa su ne mu koy gën di man di ko gën di jekk nu ànd ko moom di ci siyaare bu baax nag ki nga xam ne kenn du ko fàtte ku tudd màggal sama xel dem ci moom muy Serigne Béthio ba ma tuddee soxna sa laa ko tudd waaye Serigne Béthio nag moom day koo xam ne mooy dooley màggal gi ku tudd màggal gi boo ko waxee boo ko waxut bu ko salaamin tuddee bu ko tuddut sab xel am sam xol yëg na ni Serigne Béthio moom kenn la ci màggal gi kon saa yu màggal gi di kii rek xol yi xel yi day yeesaat fekk jëm ci moom moo tax taxawaay bii soxna yi da am te di jëmmal jëfam saa su nekk te muy gën a jëm kanam yàlla na yàgg te yàgg ko ànd ak moom waaxiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah yaakaar naa Serigne Saliou Samb la ku na xàmmee na ko macha allah yaakaar naa ne ci moom déroulement bi muy jël yaakaar naa ku ñemewul xam-xam mënoo ko macha allah ku gëmul li ngay wax mënoo ko Saliou li mu lay wax nee na li mu gëm ëpp na lim la wax. Sëñ Tuubaa moom du ma ci wax sax li ma gëm. li ma xam te man koo leeral laa ciy wax. ndax li ma ci gëm lépp damaa amagut dalil yu ko leeral. te léegi damaa fas yéene di wax lu ma mën a leeral tey gëstu li ma mënagut a leeral nu ma ko leerale waaye li ma ci gëm ëpp na li ma ciy wax. am na ci loolu lu nuy gëm la ndax allaziina yu'minuuna bil xaybi man xasiya rahmaana bil xaybi kon gëm loo mën ta xam mooy fondement diine ji. Sëñ Tuubaa luñ ma ci wax lu mu rëy man fi ne gëm naa ko ndax damay xam ne loola jombut si man. bu rëyee na ba bu ma ko waxee man cee gaañi du ma ko wax dama koy gëm te téye ko te di ci wax li ma mën a leeral waaw ndax loo ciy wax lu ne fexeel ba mën koo leeral ba nit ki mu mën koo dégg ci alxuraan ak ci sunna ba du ci gaañu loo xam ne nag gëm nga ko waaye amagoo nattuwaay yoo ko joxee nit ki gëm ko te téye ko rek moo tax man du lu ma gëm wax ko ci sëñ bi waaye dama ci wax li ma xam waaye li ma ci wax gëm naa lu ko raw waaw Sëñ Tuubaa moom defal na ma tawfeex googu maa ngi ko ci sant man Sëñ Tuubaa gëm naa ci lu ne moom damaa xam ne lu ne mën naa ne waaw loolu nag damaa xam ne yàlla tëliwu dara rek te yàlla complicité bu toll ne yàlla daal ku ko am ak moom fonke Sëñ Tuubaa nii mu ko fonke mu fonke la nii mu la fonke Sëñ Tuubaa def nii mu defe yàlla def ko nii mu ko def ñu xaritoon te soppante jaxasoo nii nu jaxasoo diggante moom lu ne mën na faa xew lépp xaj waaw loolu laa xam lépp xaj na man yàlla laa jombaliwu dara daal comme jombaliwu ma dara yàlla mooy man daal la si mën taxaa di wax laay wax mooy sin bi moom borom yëmaliwu ko fenn ci moom jooju wax daal wér wallahi daal mooy lu wér rek waaw cun daal jërëjëf rek wallahi kii wàll Serigne Saliou moom macha allah duñu doyal ci moom ndax wax dëgg yàlla saa yu toogee ak moom bu nu kaye jege woon sax dañuy jël di bind waaye buñ ko deful it seen i bët yaakaar naa ni saa yu demee di dégluwaat émission yi yaakaar naa ñoo ngi noté ngir moom wax fa dëgg yàlla nim nu doyee ci xam-xam ngir moom nim nu doyee ci sëriñ bi ak tamit nim nu soppee man wax fa dëgg yàlla du jëmmam waaye fu boo ma miinee sax da nga xam ne dama sopp Sëñ Saliou Samb yàlla xam na ko kon maa ngi lay ñaanal Sëñ Saliou yàlla Sëñ Tuubaa muccal la sàmm la barke Sëñ Tuubaa mu di bëgg nañ la barke Sëñ Tuubaa bëgg nañ la ngir sëriñ bi wax fa dëgg yàlla foofu ngir sëriñ bi ndeysaan mooy li ma la wax murid yi sin bi lañ bëgg bëgguñu kenn jàppunu kenn bàyyiwuñu kenn Sëriñ Tuubaa lañu bëgg moom lañu jàpp ku nu yëg Sëriñ Tuubaa ci yow dañ lay jàppale ci biir jàpp gi ñu jàpp sin bi ku nu yëg sin bi ci yow dañ lay bëgg ci biir bëgg gi nu bëgg sin bi man sama bopp laay natte murid yëpp man fi ne fu waay mën a nekk te ma yëg ci yow sin bi dama la yaa may gënal sama bopp waaw dañoo bokk lu ñu mënta séddoo rek murid nag noonu lañ mel moo tax bëgg gu ne yëg rek moo ci war fi mu toll nii bu nu soñoon murid bu ne dana la fekk fa nga nekk saafante ak yow ngir xam nan ni sin bi la ñuy jàppe ku ne ndax kat ban waxagul ci sin bi lii nu ciy wax kenn lijjanti wut woon nu xamul nu tudd xamul fu mu dëkk li ngay wax ci seenu bëgg moo tax ñu mën a xam sa tur xàmmee sa jëmm ba dina ne nekk wér na kon liñ bëgg lan la fekk ba tax ñu bëgg laa xam ak bëgg laa jàpp kon xam nga ne kon li leen boole kon mooy li nga xam ne bi nga ko tuddagul xamuñu la bi nga ci nekkul gisuñu la bi nga koy tudd ko wax nag nu xam la yittewoo la kon war ngaa xam ne loola la jàpp mooy la sinab laa doxoon rek loo xam ne daal boo ko jàppagul doo ko doon te boo ko nëpp woon a jàpp dootoo ko doon ba ñuy wax mbir ma kooka la loolu rek la moo tax yàlla na nu Sëñ Tuubaa boole defal nag mu taalibe gu nangu bëgg sin bi tam wér rek moo am solo suñ diggante ak sin bi buñ ci wut complexe waaye buñ ci wutit seere nit ñi matuñ ci seere
seere nan fexe rek ba kenn ku ne sa pas-pas sa diggante Sëñ Tuubaa bu ko seereloo ku dul Sëñ Tuubaa ndax noo ca mel ak noo ca doxi Sëñ Tuubaa moo xam na ko ndax nit ñi ku ne mën na ko waaye ndax Sëriñ Tuubaa la kenn mënul ndax li tax mooy yàlla xamal na ko kumpa kon dara réer madatalii mada deman laa yax fa anda yi say un juttalii bi lax fa te am na fu la wóor na Sëñ Tuubaa foo ko toll la lay toll loolu si mën taxaane moom si Basiru ko wax maanaam loolu kuy dund sin bi xam nga ko Sëñ Tuubaa ku dëggal sa digg ak moom foo ko toll mu toll noo ko jàpp it mu jàppe la bëgg nit ñi defe ne nii nga ko jàppee nag wala nit ñi defe ne nii nga ko téye loolu bëriwul njariñ li ngay def fexel na leer sin bi rek te sin bi dara umb ko nekk ne ci rek sin bi lu weex tàll la sin bi nanu dimbali rek ba ni mu bëgg nu mel ko rek yàlla nañ ko mel damay faral di wax ne noonu nañ bëgg a baax ngir sin bi daa bëgg baax nañ bëgg a jub nag sin bi bëgg na njub yaa ngi dégg murit day toll foofu waxuma la sax njub li ci nekk ak baax li ci nekk yooyu de mais comme sin bee ko bëgg sin bi daa bëgg ko baax baaxal ngir sin bee bëgg ko baax wala jéema la baax sin bi bëgg ko jub jéema la jub ngir lan sin bi bëgg na ko jub sin bi bëgg ko sell jéema la sell ngir lan sin bee ko bëgg sa man day foofu laa nekk moo tax yàlla nu dimbali ba melal nu ni mu bëgg nu mel ni mu bëggul nu mel ko mu musal nu taalibe gu dëggu daal yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa defal rek te nangul na Sëñ Tuubaa nag mooy dimbali ko soob ndax mbiram lépp tawfeex la buur ngóore amu ci ndimbalam ak tawfeexam yàlla na ko defal Sëñ Saalu daa wax naa yàlla ngeen ci dajeek tawfeexi Sëñ Tuubaa ndeysaan wallaahi moo tax yàlla nañ ci dajeek tawfeexi Sëñ Tuubaa waaw macha allah yaakaar naa ni tey li fi muy waxee rek ni murid yi wax fa dëgg yàlla buñ lay bëgg sëriñ bee tax ñu neen tay dañuy dem ba am ci kersa wax fa dëgg yàlla fu ne murid yi seen xéewal gi macha allah seen mbubb yi seen lu ne wax fa dëgg yàlla lan la koy yéene ngir sëriñ bi ngir xam ci liggéeyal sëriñ bi nga ne ñoom it wax fa dëgg yàlla ñu ni kon wax fa dëgg yàlla lii ñoo ko barkeeloo kon xam nañ ni sëriñ bi rek ngeen bëgg ndax it ban ci waxagul it kenn xamuñu woon wax dëgg yàlla waaye ban ci tàmbalee wax it fu ne ñu ni fay interpellé kon sëriñ bi rek a tax te insha allahu taala yaakaar naa ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal nu ñu jekku màggal gi barke Sëriñ Tuubaa yàlla suñu borom insha allahu taala nii nag lay demee insha allah safar ak nii lañ koy àndee ak yéen yaakaar naa tey moom wax fa dëgg yàlla xool yëpp bég na ci sëriñ bi niñ ci dundee macha allah ak sëriñ Saliou Samb noonu rek lay demee maa ngi jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy sama caméraman bi li may wax saa su ne rek bu image yi di leer macha allah son bi di mën a leer nañ moom la Cheikh Tidiane moom mooy ne ci gannaaw lépp moom la moom xam naa ne moom ñàkkul jinne la ci yëf yi kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu salaatu llazi fi kulli saarin wa fi safar hamani ala ma'in